صلاة الفاتحة يا مرحبا، صلاة الفاتحة يا مرحبا، صلاة الفاتحة يا مرحبا.
وسهلا لينا لم يشدد كن ومن لي
sunu xarit sunu soppe diko ñaanal momit guddufal ak wër
nuyu oustaz Adama Sarr diko ziar nuyu sunu parrain yi Alhadji Abdou Touré joge ba keur buya ak delegation bu mat ma sha Allah dekk ba kenn desufa Abdou ñu lay condamné di la ñaanal Yalla gudde sa fan wa daayira bi yepp begg nit nuyu sunu ngokk ngula jaxate mi nga xamne daayira bi daayira am ñu ak delegation bu mat and ak ay soxnam ak ay jigenam and ak ay gorom ñom Alhadji Modou Mbour ñepp ñew nañ ngir Yalla bis bi Seigne Adama Sarr tour nako momi ci parrain yi la ñu koy sant di ko gëreum di nuyu nak suñu serigne soxna Assiatou Sy Diamel ci Malick deg nañ lool sa téway ku lool nga jotaay bi Yalla Yalla gudde sa fan ci Malick nuyu soxna Atta Ndiaye momi ci Malick yi la suñu yaay Assou Ndiaye momi ñu koy nuyu ci Malick yi la suñu yaay Moussa Traoré joge bu Kounass ngir Yalla bes bi ñu ngi koy sant di ko gëreum suñu yaay Fatou Wade ñu ngi koy sant di ko gëreum ci Marigné soxna Aïda Diel joy kër Massar ñu ngi koy sant di ko gëreum di nuyu soxna Ney Saxo ak Ségul mu ci yoon bi momit Marigné ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal di nuyu suñu présidente daïra soxna Ndoye Dieng di ko sant bu baax di ko gëreum mok suñu yaay Mère Fat Kane ci taxaw bi ñu taxaw daïra mo gisé li melni car bi ñom la di len sant di len gëreum bu baax di len ñaanal Yalla Yalla yagal seen taxaway nuyu président Mohamed Ndiaye mi nga xamne moy président daïra bi ñu koy nuyu ci taxawayam ak xalé yi mu andal yépp ñu ngi len sant di len gëreum tay ñepp bekk waye ñun suñu cadeau amul solo cadeau serigne bi rek mo am solo ndax ñun mo ñu fi indi mom lañ ñu déglu mu jox ñu lañ ñuy jox waye dafa mënul ñak bo wote ñi ñu wuss la nga feñal sa mbékté lañu yaakaaroon ci bis bi yépp am nañ ko moy ñu wote ñi ñu wuss ni loolu lañ doon wër te yalla defal nañu ko waye cadeau bu mu ci ko bala ma jox oustaz Matar moy ñu wa daayira bi dama koy bamtu wat ñu ngi ñaan képp ku fi nekk nga ñaanal ni Imam Ahmad Dam Kabe bi Yalla guddal fan ndax ku am solo la ci ñun ku am solo la ci diiné ji ku am solo la ci tariixa bi ñu nekk ku am solo ci kër Seydil Alhadji Malick bi kébé Yalla Yalla guddal fan Yalla Yalla may ko wër nuy ay soxnam waye lu jitu nuy yaayam suñu yaay Ndiobou Gumbala ñu koy sant diko gëreum taxawayam ma sha Allah suñu yaay Kalay Gumbala suñu yaay Asso Kebe waye suñu baye Assane Kebe nak lepp mom la baye Assane kontan nañ lool deg nañ lool suñu xol sedd na ndax lepp yow la ma ñew lepp yow la nuyu soxna Imam soxna Diogo Touré ñu koy nuyu bu baax diko ziyara soxna Kine Gueye ñu koy nuyu diko ziyara soxna Ndaye Aïda Mbaye ñu koy nuyu diko ziyara su ko defé dañuy jox oustaz Makhtar waye nuyu cheikh Tidiane Mbaye ma sha Allah cheikh bu ñëwé rek ñëpp dégg ñëpp contane nañu Hadj Mor Koumba dégg nañ lool su ko defé cadeau yi ci aju yëpp insha Allah imam mo koy motali ñañu wara tuddo ñëpp insha Allah dina ko tuddo waaw wa ci Alla Kébé khalifa bi ma ngi jéggal bu baax suñu baye dito suñu baye Ibrahima Kébé moy khalifa ci Alla Kébé dëkk bi nga xamné fofu la imam joggé muy dëkk diiné dëkk lèr yu dëkk suñu baye Mbaye Koumba Soumaré ak Ibrahima Koumba Soumaré sëkkal ma ngi ni tok taral jotaay bi suñu baye Ibrahima Kébé ak wa ci Alla Kébé yépp ñu ngi leen di sant di leen gëreum di leen ñaanal Yalla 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 fay leen di sant wa dëkk bi yépp kon nak cadeau yi lañ doon ubbé rek jox oustaz Makhtar inshallah mu dugg ci waxtanam bu paré serigne bi dang moy jël ñu ngi ñaan nak bu kenn dem na ñepp deglu tok ba mu jeex ndax serigne ba la moy wax mo ñuy jëriñ ñun wa Tiawan TV ñu ngi fi ñom ñu koy def en direct jamono yi bañ nekk Europe ak yépp ñu koy suivre ak serigne nga xamne ñom ñem yépp su ko defé ñu jox oustaz Makhtar
waaw kon ñu kay ñu collé safan te wéral la li tax ñepp bëgg ko moy da bëgg ñepp kama tadinu tudanu wabil kayl alladhi takilu tuktalu yalla yalla wéral yalla yalla yagal yalla yalla degeural buñu ko nuyoon nuyu mbollem délégation bi mu andal buñ ci tuddé serigne khadam cissé mi di sunu soppé di sunu lepp tabarakallah mu yobale mbollem ñi andak serigne ahmadasi di nuyu serigne mam assar li nga xamné deretu mam cheikh alhadj malik la momit nek ci jotaay bi baye ko balluga ngir yalla mamam la nuy sargal tay waye budul won loli wolere imam ahmad dam kebela di wolere wu yag ta rafet kon serigne mamass no ngi lay ziyara di la wacce sa wacc way di ziyara soxna asiyatu si di ko wacce wacc wayam momit di ku meuna sagal njabot fuka njabot woye mu wuy jila ta day tok weteli la ba ñaanal la sok di yewiko lol nak yombul ñing koy ñaanal momit yalla yalla guddel fanam te wéral ko di ci tek nak sunu khalifa nga xamne xawmo ne sax ci pareil yi la bok waye suma ko xamone keureum lay jaar ñu bok and muy serigne adama sar moy sunu khalifa di sunu kilifa bima ñewé gis ñu bind oustad adama sar pare ci laane tayma de niñ koy waxé ndax xamna ne ñakul wonama te legui la gis ne wonama te lolu bok na ci li wara tax mu woma moy dañ fa warona jaar and ak mom ndax bok nañu ci daaira bi waye buñ ko tuddewul bis fudul ci daaira bi yit ñu war fa and ak mom kon señu adama ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu nak mbollem ahbabu cheikh alhadj malik di nuyu president adiandoya president adiandoya president mohammed ndjay di len sante di len geureum di len jaajeufal ci taxaway yu rafet yi waye c'est abdallah mi taxawon fi legui abdallah sall di santate mom la daaira bi yep wara sante geureum ko ndax lepp bu rafeté moma ci organisation bi ci protocole bi ci lepp tabarakallah c'est abdallah sall yalla yalla wëral la te guddal safar ah baye hasan kebe mom lañu wara sante tay geureum ko ñaanal ko imam ahmad dam dañ koy ñaanal rek mais sante ko dañuy lepp sante yi jox ko baye hasan ndax waxon nako ca daaira ba ne imam dam num mel bañ ko koy sante du mom mais baye hasan la ndax bu ko wayjuri jaarale wuton fiñu ko jaarale du mel ni mu mel bu melé ni mu mel dañ ko jaarale fiñ ko jaarale ba mel ni mu mel kon baye hasan yalla yalla guddal safan te wéral la wayjur wu jigen mi momit non lañ koy ñaanal ak tante yek mag yek rak yep yalla yalla guddal sen fan te wéral len waye sunu khalifa bi baye ko ba cyalle lolu mbekté la wax deug fa yalla ndax nak bok ci deuk xewle fi ci Dakaru sa khalifa deuk sa khalifa fami déplacer wu baye ko ba deuk ba ñew fi ci Dakaru lolu lu reuy la ba Ibrahima kebe yalla yalla guddal sa fal yalla nga yag lol ci khilafa gi toga tok ba ne doyal na yalla man nako yalla nako def ah su ko defé rek ñu bal nu ñu teñk fofu nuyo yi xamna damay tok tuti taxaw han
waaw seigne adama neena wa amna wa hadrat tijani ñu def delegation and ak mom ah kon ñu nuyu len ziyara len bu ñu nuyo soxna awa ak soxna kolle defena war nañ bok ci delegation bi ñu yobale mbollem wa abna wa hadrat tijani tabarakallah ana makumba ñi ngi lay ziyara way neex na jaar na yoon wa yeen bokulen ci nabi yimay class yeen bokulen ci way man na neex ta jaar yoon ta baña melni yinuy roy legi ba fi ñiñ wara roy di roy way kat ak mband kat kon fi ngeen ko teye baxna hakada hakada wa illa falala yalla yalla degeural len te weral len ah serigne ahmada dañu sasson rek ñu ubbi le la waxtane sa mam cheikhul haji malik waye mam cheikhul haji malik ak ligeyam ci tariqa mawla ya sayyid ahmad tijani limu bind ci tariqa bi ak limu bind ci mawla ya sayyid ahmad tijani ko deg tem bobu nak xamne xajatu fi kon le cheikhul haj malik bind ci tariqa bi ak lim bind ci mawla ya sayyid ahmad tijani xajatu fi lele ñu wax ne sax serigne babakar si mo upp lim bind ci sayyidna cheikh waye njumtela da fek nak xorom si mom ci tag cheikh mom la ko yalla defal ni xorom si elbeutiko ci mamam serigne haj malik ci tag yelente bi waye bo dajale li sayyidna li sayyidul haj malik tag ak bind ko ci sayyidna cheikh ahmed tidiane mo upp li serigne babakar si bind tag ko sayyid cheikh ahmed tidiane bala ma dugg ci limu bind dana ñew ci kimu doon ci tariqa bi ba nopi mom cheikh al haj malik liman len fukki ijaza yuñ ko bindal ak ñi ko bindal ku bok ci benn mbir nak am ci fukki diplome te yoyu moy yinu tuddu yi fess bokul ak yinu tuddul do ko ndaw ci mbir moma nga bok te cheikh al haj malik ay ngeunk ci tariqa bi ay khalifa mawla ya sayyid ahmad tijani ñoko bindal ijaza itlaq jox ko ndigal ci mbollem lu rot baye ko ci cheikhana ahmad tijani lata may dugg ci lolu damay def ñamali gi nak kenn ki tuduna wayam legi muy mohammed taban al majlisi kenen ki di serigne abbas sall kenen ki di cheikhul hadj abdul aziz ñom lay duggé moy entrée bi ñomay xalal yoon wi ngir ma dugg ci limay waxtane ci sayyidul hadj malik mohammed taban al majlisi dañ ko laaj ne ko kan moy cheikhul hadj malik mune yeen jang kat yi lay wax yeen ñi bëgg xam xam lay wax ya talib al ilm ati malik al athari yow mi sakku xam xam te bëgg xam xam bu set te sel ma ngi lay yabal demal nga gisi cheikhul hadj malik so fa deme lo bëggoon ci xam xam dang ko fa fekk mu satisfaire ndax mu ne alhaji malik malikul athari la ko tuddé ko xamne lum la wax ne rasulullah neena sahaba yi neena nu borom xam xam yi neena mawdum reference mohammed taban al majlisi mu ne cheikhul hadj malik moy jangale kat bi nga xamne lum la jox la reference ta deug la de demal ci khilas lum la jangal ci sira ni la delul ci tere sanga demal ci ifhamul munkiril jani lumu indi ci masala ni delul ci tere sanga demal ci kifayatur raghibin lumu indi ci masala ni delul ci tere sanga mu ne kon alhaji malik malikul athari asar man nagn ko wax djublu ci hadith ka man nagn ko wax djublu ci lu baye ko ci sahaba mune alhaji malik boy weur imamum junaydu ci jamono mu reer la mune demal nga gis cheikhul hadj malik moy junaydum jamono ji ci walu tasawuf budé tasawuf bu set bu sel bu teggu ci sunna neena ki ñi tollale cheikhul hadj ki ñi tollale imamul junaydu ci jamono mune moy mawlaya cheikhul hadj malik mune boko reere deglul ma wax la ta luma la wax ken duko weddi ñu ne ko kan moy cheikh al hadj malik mu ne fofu wal imam moy ngit li
alladhi ngir li nga xamne sa had werna imamatu njitam amna kuy jite te njitam werul mais cheikhul hadj malik ngir la lo xamne lata muy jite njit yi ñone ko mat nga njit pour jite musab du jite mune jikom nak fi man muhammad taban al majlisi gisuma ku gëna rafet diko cheikhul hadj malik ki wax li am nar bu wex tal la moy tag cheikhul hadj malik ahmed sar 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 ñi ngi lay ziar par sar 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 bismillah sar mune cheikhul hadj malik basul ulum liman qad jaa yablubha ku ñew ci mom di sakko xam xam dana la yullil xam xam ba satisfaire la xamul ko jégué wala ko sori mbokk wala ko dul mbokk yow dal ñewal ci cheikhul hadj malik ne xam xam ngay sak muhammad taban neena mo yullil lako ba nga bekk mune yamu ca de waye lu nekk ci loxom bi du ca fanan bu gisee ko ko soxla wal mal wa ata lidhi badwin wa dhi hadari alal ji nak ku dekk dekk tax ak ku dekk dekk kaw ga ño ci bokk yam ku ñew ci mawdo mu satisfaire la ci alal la way ka der gelema ku sefam la daan jox naru gannaare bakam bazalta nuko señ xadi waxe won bazalta malan wa ilman musliyan li faqirin hadiyan كم واهبت قرصان يا ابن عثمان نياتا يون كم واهبت مئات سيرن هادي ننا شيخ الحاج مالك نياتا يون nga may ay temer كم واهبت اولوفن نياتا يون nga may ay جوني كم واهبت كرات يا ابن عثمان نياتا يون nga may ba nit ki kontan dem ñew del si waat nga mayar ko ba mu kontan moy maye bo xamne bu tegalo la ñaata yoon nga ko def kon muhammad taban limu wax serigne xadi deegal na ko ne cheikh al hadj malik lum yoron joxe ko gannaaw muhammad taban serigne abbas sall bu luga dañ ne ko kan moy cheikh al hadj malik mune miskul khitami haula ar rijal ñewé ta xeb faraidul laali cheikh shuyukh serigne gaay fi raw mom cheikhul hadj malik mo siwe top sunna mom la gor ñi naw serigne abbas sall day tag ngeen ko cheikhuna tidiani ba yegg ci cheikhul hadj malik ne cheikhul hadj malik moy miskul khitam khitamuhu miskul mune cheikhul hadj malik moy miskul khitam manam bi gaay di ñew ba delegation yi jeex kiñ doon xaaral ni sok di yexsi nak mi ngi melni ñu naan diiw ñewna bané nak serigne ahmada si ñewna su boba ña doon ñew ka ca gëna mag ñewna serigne hadi serigne abbas day tag ngeen ko cheikhou ne tidiani mujjé cheikh al hadj malik ne mom la def moy miskul khitami haula rijal ñewé ta xeb faraidul laali ñu ne ko kan moy cheikhul hadj malik mune moy serigne si serigne gaay yi fi raw ñi fi raw serigne abbas neena cheikhul hadj malik moy sen serigne ñu ne ko lan moy bakku alhadji malik lan la siwe mune mo siwe top sunna mom la gor ñi naw modi ka leral ken du wedi senegal fessal ko ak xam xam yu mat ak rijal serigne abbas neena cheikhul hadj malik mo leral senegal ken du ko wetti serigne abbas neena cheikhul hadj malik mo fessal senegal ak xam xam ak goor yalla mawdo ni mu talife ay tere non la talife ay nit te talif nit mo gëna jafé talif tere ouf cheikhul hadj malik li gëna reuy liko yalla jaglel moy miracle moy talif nit du ko ne man talif nit man na am ko talifi tere waye manul talif nit cheikhul hadj malik nak ni mu don talife tere non la do talifi nit ndax talif tere limu lacc ay matière
pour mëna talif téré talif nit tamit loolu la laaj ci ay jumtu kay pour mëna talif nit pour nit doon nit ku mat nit di nataka nit ba ragné ëpp ak tekk taamulu ma sekk motam mu né dafa fessal sénégal ak xam xam mais fessal ko ak ibidja gox bo fi dem ci sénégal da gis fa gaayam ya ñoy taxaw ci diini raw fa serigne abbas sall néna sénégal gox bo fi man ti dem ñi jité diina ja diko taxaw ñi cheikh alhaji malik defar la wala ña defar ña cheikh alhaji malik defar ña cheikh alhaji malik defar wala ña cheikh alhaji malik defar ñañu defar neena ñoñu ñoy taxaw ci diina man fa ñu defaro ci ñi seyd alhaji malik defar jere jeuf serigne bi ñi defaro ci ñi seyd alhaji malik defar mune gox bo dem ci senegal ñoy taxaw ci diina raw fa xawma kan nakoy weddi me du wagee jaway wagee jaway xawma kanay weddi ne ñoy taxaw ci diina raw fa gaayu cheikhul haji maliki me du wagee jaway gi ñu nek di wax jakkay yi len weur dem len ngeen xol ñanay taxaw ci diina raw fa ko ci wax bu yekete loxom ne cheikhul haji maliki sama serigne kon bami wax wax ji mom serigne abbas nat nako de nat bu weur serigne qadam neena nun walu gey tamine de nona non la serigne bi neena sidi haj malik mo ne man de munuma fexhe ba ñepp sant si waye dana fexhe fu way ne di alhaj malik la ilaha illa dana fexhe ba fu way ne di alhaj malik wa gox bi de duñ ko weddi ndax imam ahmad dam kebe ngi ni imam ahmad dam kebe ngi ni di alhaji malik fi ci gox mi ñu ne ko waaw serigne abbas ki ngay wax moy kan mu ne moy doomi mam usman du siw jamaliko man hajja fa fo bepp yiw indale ko doyna ci mom ndam ko fi gis muy xeyn ci sunna ci mom la bayyi ko moy rawta neena doyna ci ndam ci cheikhul haj malik ko gis muy xeyn ci sunna rek bo ne ko kuy se serigne mu ne sayyidul haj malik gay sama serigne mune cheikh alhaji malik lolou la réussir moy fexé ba def talibé ni ñu nek nitu sunna ku bëgg xam ko faw qazanil ghaya na xol khilas ifham ak kifaya ku bëgg xam faw qazanil ghaya na xol khilas kir ifham ak kifaya jere jere neena ku bëgg xam cheikh alhaji malik lu wessu li ma la wax mune demal nga ubi ji khilasu zahab fi sirati khairil arab ولا nga ubiji ifhamil munkir al jani wala nga ubiji kifayatur raghibin soko yere ba siggi da nga na jere jefe cheikhul haji malik ndax namu xamle yenentibi namu defandere sharia bi namu defandere haqiqa bi new na nga fek ko ko xame yenentibi defandere ko nonu haqiqa bi defandere ko nonu sharia bi batay man ci ñamale bi tudna mohammed tayaban akkan seigne abbas ma jeli domam ja borom be jaw bu rafet ba shaybatul hamdi borom 40 ans zero feut mam cheikhul hadj abdul aziz dabbah da to bom yag ne ñun ñepp nañ bokku roy man huwa umdatuna abal habib ladhi leppam da ko rafetal cheikhul hadj malik yetena ginde na rew ma ngi ba ken fetalul ñen ñi ne ken dofatul شرقا وغربا علماء يعني كن بسول موم شيخ الحاج مالك دكالنا داري دوندال ديني دون ميران ان كنت تعلم شيئا غير ذاك وخال كو دكال داري في سنغال دوندال ديني تي لودول بن ورانتي مون بو خامي كنن كودول الحاج مالك وخال من الحاج عبد الله الحاج مالك من نا سيرين دكالنا داري dundal diine duna mira ta daara yim dekkal kat lam dekkal ci daara ya mo doy war moy xam xam ya raron ci daara la alhaji malik dekkal ci daara la ko serigne ahadine mundarisan kull ilmin kana mundaris mudarrisan kull ilmin kana mundarisan bainal madarisi bidanan wa sudana li yeme won ci cheikhul haj malik moy xam xam ya raron tumuranke nga don fek ci majlisu cheikhul haj malik mako don jangale xam xam yi nga xamni pour nga manon ko am da ngay joge ci dara jang fa
la xasse ca daara ja dem ca jenen la xasse jojo dem ca jenen waye cheikhul hajj malik mam mansour neena ko dag ñoo noppal waris ñuy wër fu nañu dem fa di sakku ci xam xam ku la xass ñew ci yow bu noppé ci yow samp daara ndax fan ñepp ngay jangal diko serigne ali yu ngay wax ci waman li gogu waman li fan yoy mu tuddu yépp cheikhul hajj malik def ko pégon diko jangalé do tuddu ben nak amul buy dess amul buy dess dañ ñaan alim kul fannin lele ñu bakké ko ni fekk doono ko dé mais mawdu alim kul fannin la ترجمة
bala ma firi lim wax te serign bi wax ko musok diko wax ma beug ko firi dama beug ngeen fi tassu ba dotuma degati serign baba tonne haza kitabul nasir shukr tabadalaha xam nga serign abbas sall dane bo beugé xam cheikh al hadj mari demal nga lire ifham khilas ak kifayatur raghibi akay serign baba keur si mo la meuna wax lan mo nek ci khilas ndax khilas daf ko jang daanu leer khaside bi khaside ko daanu leer la lune la ko wax te da ngay yegne limi wax mi ngi joge ko ci xolam dem ba ci bir mu ne ko hadha kitabun nafisun qad jabatana imara bay tere bi nga nu indil tere bu sel ngi ni tere bu matale ngi ni tere bu leer ngi ni tere bu bari ngeene la ngi ni lam nga dajale ci bir tere bi fil ahadith wal ayat wasirai mawd fihi nek na ci khilazu sa al ahadith ay hadith yunus bi sallallahu alayhi wasallam hada kitabul ajib jami'ul hikam mawd ahadith ak lan wal ayat ak ayat wasirai sayyid al ahmad khilazu zahab bi tamit ci bir ay hadith yenenti bi nga ci fek ak ay alquran ak mbolem tere sire yi nga xamne da nga don jënd tere yu bari ngir xam ci yenenti bi lu neew alhaji malik ben tere bo meuna jël lem ko duggal sa poste la la dajale mbolem lu nekkon ci tere sire yi za kitabun ajibun jami'an hikamah Je suis un peu plus de temps. Serigne Babacar ci téré yi Cheikh Al-Hadj Malik indi bi mi talif khilaz zahab indi nako ci taqriz bi waye téré yoy ko évaluer won sen ndiek dal danañ yegg 25 wala 30 millions mu dajalé xam xam yoy yep mom Seyd Al-Hadj Malik def ko ci téré bo xamné bo amé 1000 francs am ko néna lolu nak moy kemtal talif tere yu dul jeex talif tere yu dul jeex wax ju bari rek la waye fekk maana yi nek ci tere yep nga fexé ba duggal ko ci ben tere loloy affaire ba nak te lolu la cheikh al hadj malik def waaw ku jang khilas ci bobbi ba ci genn ah di nga xamni tere bi borom tere bi kim don tag moy wax ci bopam waye dik ko don tagay wax ci mom téré bu ni riché bu ni amé solo bu ni bari ngeenel bahru bu djub bu neex bim ko teggé waye sarjé ko amna kuy wëy rek di wëy wëy yi bari lol mais wëy yi sarjé woko waye khilazu zahab ben bayin ngay jël sharha ko ci djuroom ben page ben baye wala nga jël ben baye man ci bind téré lolu mom la tuddé charge ni mo charger téré bi ñi nga nuyu sunu mak sunu khalifa cheikh mohammed al fatah yek sene legi ci jotaay bi diko ziyara bu baakha baax mu ne ko tariqatul qutb maulana bihi intasharat fi kulli qutrin min al aqtar moko saxal harabta a'da hadha ad-din wa nahdamu ñom ñep li wajjal ali waaw ta ken fetalu wa shaykhuna umar al-futi waxna bu wer ne moy donom ba'dahu haqqan duma ko sosal fal kullu ya'lamu an lawlahu dinaji fi kana asiran tay kon ni mu mel duni mel kam talibin donte mom lole mu xam du ko xam kam wasilin lil ali lawlahu laysa yasir kam min faqirin ata zal baba mushtakiyan wa aba yashku amma jazahu ci ndimbal taxul mu fa bopamit wallahi tek ko ci kaw mom Seyd Al Hadj Malik dedet xana wacc lol bolé ku ñew mu teral te sopp na len maslakal akhyari ken fetalul
te kum ci doon famu ne mawlahu lay taxawal lolo yemi djel aw nit defar len samp len ci beurep ñu dem ci beurep ba sampuñ la mais ñi ngi samp rabbu samawati walati cheikhul hadj abdul aziz mu ne lolu la mam cheikhul hadj malik rayusi kumu nopi ci yow so paré mu xamal la yalla samp la ci gox ngay xam la yalla mais pa ngay xam la alhadj malik ñi mu jangal xamal len buñ dekkon di xamal nit ñi alhadj malik ñu bayyi fi yalla top alhadj malik diko jabu waye dalay xamal yalla ban nopi samp la nga dem di xam la yalla motax mu ne fum fi ne te kum ci doon famu ne mawlahu lay taxawal mais pa alhadj malik darahum bi siyasatin bi han tafa'u wa wasalu lil ali musdol li gangi musal musdol li gi moy cheikh sayyid alhadj malik alhadj abdou mo ne xawma ko ko rere xamoko de waye ku ñam alhadj malik dolli mu ne nak ñi ngi sante yalla bimnu jaglale serign bu mat serign alhamdulillah lamma khassana karaman bihi wa kana lana shaykhan buñuy defaral cheikh alhadj malik wa kana lana shaykhan buñuy defaral serign la buñuy defaral way yaqalu kon lolu mo don ñamali gi ah ñu dugg nak ci tem bi ma limel len fukki ijazami buñ limé fukki ijaza yi man nañ ko doylo wa man nañ ko doylo ta dal di ñew nak ci ben qasida bu mu tagge cheikhou tidiane mom cheikh alhadj malik danale qasida bi jox serigne ndax liñu bind yeb buñ ko fi naré waxtani dinañ fi fanan waaw jox serigne ahmed moy ubil serigne bi insha allah cheikhul hadj malik amna ki ijaza yusiw ci tariikha cheikhou tidiane fuk diplome premier diplome bi mi ngi baye ko ci mohammed ibn abi bakr ibn abdurrahman mo siwe alfa mayor moko jox tariikha bi ci ndigalu kan borom xore fande al gedewi mawlaya cheikh al hadj umar al fouti al gedewi kessa bi jaru la dugg ndax lu guddu la waye dal ku tolni cheikh umar al fouti limu ligey ci dine ji ligey ko ci tariikha bi kumu xol bana yaay sama ndono doko ndaw ta sheikhu alhadj abdou neena wa sheikhuna umar al fouti waxna bu wer ne moy donom ba'dahu haqqan duma ko sosal sheikh umar alhadj abdou neena sheikh umar neena alhadj malik gay sama ndono man alhadj umar ta neena lolou wer la sosaluma ko kala bam nekke oro fande ñu mom alfa fekk ko fa indalel ko serem bobu ser bobu nga xamne yaayam ju tedde ja mam fa wad wele moko participer ci jihad ji bi cheikhou tale jihad di weur ba yegg oré fondé ñu yegg ne ma nga woré fondé ñu def délégation bo xamne ni lu mar juroom ñaari nit japp juroom ñett ñanga ca délégation ba and ak mam alpha wara dem ngir dajala luñ ko yobul ngir mu dimbandiko ko ci jihad ji bañuy dem mam fa wad wele jël seru rabalam jox ko mam alfa ngir mu joxal ko cheikh alhadj umar al fouti ñu dem ba ca yoon wa bagage bari ci riwaya nenañu ñu jël bagage wañi ko ngir jaay ko jëndé ko warway ñi nenañ baam la ko jëndé ñi ne nagu loro la ko jëndé nak bu mëna seuf ñu dem ba yegg cheikh alhadj umar recevoir len damay teunk xissa bi ndax taxuñu juk bam ne teul genn ñu ne ko ah dañu ñewoon ziar ci la ak indil la suñu participation ci jihad ci genné bagage jox ko ko bam yagg cheikhou ne ana sœur bala sa jigen ba jox ngir nga jox mako ñu wër sœur bi gisunu ko ñu yaakar ne ca bagage yanu jaayoon ngir jëndé ko waru way bi ca la bok
ñu ne ko ah sœur bi de xol nañ xol gisuñ ko cheikh o man na len sœur bi la len wax ne ana mu ñu delu waadu wërande ke de sœur bi dafa laqatu won ci biir bagage yi ñu genné sœur bi jox ko mam cheikh alhadji umar al-fouti ki riwaya seydou welé sama mak cheikh mahmoud al-fatah mi ngi tok bam ñukoy netali ci pont ba ci dakaru ni la ñuko netalé mu ari sere ko da na dafa jël sœur ba mom cheikh omar talal ko ne fouta tal fi ma taxaw ci oré fondé ba xéer bu ñuul beulé ci ngor doomu borom sœur bi da na ko lal ay malani wex tal ñu tim ko di sikarna siril haqq bil haqq tal'at al haqq bil haqq ta fetal du tak jasi du juk ta fetal du tak jasi du juk cheikh omar doomu borom sœur bi moy kan moy borom sœur ba mam fawad de welé kan moy dom ja cheikh sayyid al haji malik lan moy malaniya way malani lalena way malani yaangi lalé ba légui way néna biñu def fondation fawad de welé néna lol la waxone bu soxna ci togué ciébu jeun ba mu neex ñi sant djob ak njaay di sara xolle nan soxna se meuna togg ciébé neex nañ bayyi xel mol ba tembalon galam ci geej ga napi won jeun wa xaju guddi lu ne meunon nako ja fek mu nap jeun wi ba indi ko ki togg ciéb bi ba ñepp kontane moy sayyid al haji malik waye nol ba tembalon galam ci geej ga nap jeun wa moy mam fawad de welé gal ga nak moy sœur wa jeun wa moy maktoume ba ba cheikh omar fouti ba cheikh omar fouti joxone mam alpha moy ndenkane lu reuy la moy ndenkane la neena lolou moy jeun wa tabarakallah jere jef ci misal mu reuy mi de ngeen de bu jigen ci togge bañ ne togg wi neex ah nañ baye xel nak mol ba degon ci geej nak bu ñaan jeefel jere jefe alhadji malik nañ waxale jere jefe mam fawad de welé sœur ba nga jox mam cheikh omar hadiya taxna rew mi rir fekki sa dom jambel ne wer akay non la ko dudu ken da wax mam cheikh omar hadiya taxna rew mi rir fekki sa dom na ko wer mani patar ko ki ni ma ko ba jigen ñi yal ngeen am doom yu tedd yu melne cheikh alhadji malik barke mam fa wadde welé inshallah aw yalla jexalul alhadji malik waye ay fa wadde welé baretul yalla jexalul ay cheikh alhadji malik waye ay mam fa wadde welé baretul soko waxe jigen ñi legi nak ñu ne ak imam usman waye gis nga mam ousmane duñ koy tuddu lu bari mam fawad di welé lañuy tudd gor gëna na liggéey bo xamné ñaara ko sekk ta bu yaqko ñu jiñ ko kenn ka kañ koy jiñ na fexé ba bu mu yaqko do dégg mu ko liggéey yu nday añu bay liggéey lan lañuy wax liggéey nday lañuy wax kon añu dom duñ wax liggéey bay añu dom kenn duko wax lolu yit message lañu bayyi ci xel bi lolu amé muné ko doomu borom sœur bi fi ma taxaw ci oré fondé ba ca xéeru ñuul wulé ci dakaru muy xéeru ngor bi doomu borom sœur bi dana liggéey bu ko may mu lal ko ay malaan ñu tim koy tuddu yalla ta fétal du tak jaasi du juk malaan ya ngay lalé dé
ba serigne abdou aziz ñew participer ci indi ay malanu 100 et quelques mètres tek ko ci loxo cheikh mahamoudou fatah mi ndakarou ngay xol stade malan yi lalé stade ba stade bi jeex kan la ligéyu kan la cheikh seydoul hadji malik kay lan mo koy firndel lu ko deugal la ko mam al waxon doomu borom seur bi cey borom seur bi cey doomu borom seur bi cey seur ba cey seur ba cey doomu borom seur ba regal neena alar ba lañ ñew seigne fata neena alar ba lañ ñew oré fondé gisunu cheikh oumar ba yor yoru aljuma ci lañ ko gis non la ko waxe won ba yor yoru aljuma ci la sok di ubi fekk mi ngi fatu won bo mi ngi won ci khalwa bi lolu amé ci la yëkëti lim koy jox jox koko ne ko li malay jox téyé ko sa jigen bi di fa wat bo dello amna waxambaane bu tollu ci fanwéri nawet buy jaar ca daara ja wala rew sayidana dox sa digen digenté sa jigen ba ak waxambaane wowu tollu ci fanwéri nawet bobu mam ousmane si la koy wax muné ko bu wala rew sayi doxé ci sen digenté deglul de cheikh oumar moy wax lu dikagul ñi nan lu dikagul yalla rek ko xam xamuñu li xew yalla ko xam mais mo koy xamlé kum ko xamal nga xam ko lolo len reer moy lu ñewogul yalla do nga ko xam mais dañu faté né mo koy xamlé wa mo koy xamlé lañu faté yenenbi sallallahu alayhi wasallam serigne bi neena yenenbi sallallahu alayhi wasallam xamna ceureum te ganegul aduna cheikhuna tidiane xamna ceureum te ñewugul ci aduna alhaji malik gismin nonu te cheikhul yeme moy nam ko ko waxe won non la amé ba mu dello ci daara ja mom mam alfa ndax serigne daara la won yor daara di jangal waye mam malik saw nekkon wolere mam ousmane ci daaram la mbir ma xewé ndax mom la jugon ngir outil téré fa mom am téré bu mu déggon bi mu ñëwé jaar ci mam alfa fekk na bo mam fa wad wélé amna ñaari wala rew sey yu yalla gantal mais amu ci ben njabot lan la mujjon dogu ci dundam moy day dem dekk ci daara ja di fotal talibé yi di len bayal ak di uddugu diko jox picci mam fa wad lol la sason bopam ngir liggey te liggey bobu ci daara ja lako mam cheikhal mam ousmane fek duggé ko mauritanie am téré bu mdon wër sidi wala néna téré bu watiss la tuddu téré bu siw la ci tariqa qadiriyya ni jawahirul maani siwe ci tariqa mawlay sidi ahmed tidiane ci gatal fala mam fa wad wele genté gent netali ko mam alfa ci gan gi ñew ci kër ga ci gatal batay mam alfa waxtaan ak mam ousmane ne ko ndax beugul soxna mu ne ko ñewutoon ngir soxna dafa ñewoon ngir outil téré mu ne ko bu bëgge soxna ñu may ko ko bimu démé ba xamné dogu na nu mu ne ko wa bëgg na waye nak awma luma takké soxna mu ne ko néma bëgg nga rek mu ne ko bëgg na mam alfa mo jël juroom ñaar fukki kilo yu dugu mom lañ défé wolé rew sey digënté mam ousmane ak mam fa wad wélé dugum jabar xel na dé waaw 70 kilo yu dugu mo nek wolé rew sey digënté mam ousmane ak mam fa wad wélé ci la nekké fofu ab dir ba tagato ak mom tagato ak mam alfa mom mam ousmane bi mi génn mam alfa ne ko ah sa soxna ci ndax yego ci mom dara mu ne ko ah waw mel na ne day na ci mom yaram bu tang waye nak ma ngi dem bu yalla dogalé sama ginnaw mu am gan nañ ko tuddé sama wëlëré wa mam malik saw non la amé am gan mu jël ko tuddé ko mam malik saw moy cheikhul hadji malik fek laata muy gané aduna mam alfa delu wat na ci cheikhul hadji umrul fouti mu ne ko alfa kontana lama la waxon def nga ko ma ngi ni yalla dima won sa jigen ba mam fa wad di wele ma nga gis xale ba nga teud ci biram dom ju gor la insha allah lama la waxon ba tay lay fedali bu gane aduna ndenkane ni yekeuti ko nga joxal mako lolo tax premier ijazam ci tariqa bi
ak ndigalam ci tariixa bi mi ngi joge ci mam al-fahim ayoro mam al-fahim ayoro kan moko jox tariixa bi mam cheikh al-hajj umar al-fouti cheikh umar kan moko jox cheikh mohammed al-ghali cheikh mohammed al-ghali cheikhana ahmed al-tijani batay mam alfa cheikh mawlud fall momit joxnako ijaza amna ijaz bu bayeko ci cheikh mawlud fall cheikh mawlud fall kan moko jox ijaza mohammed al-hafid mohammed al-hafid mohammed al-hafid kan moko jox cheikhana ahmed al-tijani cheikh mawlud fall mi joxat mam alfa batay cheikh mohammed al-ghali joxat nako ijaza yesalal ko cheikh mohammed al-ghali cheikhana ahmed al-tijani nijaayam bim ko joxe yim ko jox bokuna ci yam ko jox fatihatul kitab bin yatil ismi mam alfa joxnako cheikh al-hajj malik bokuna ci yam ko jox ci lim bo xamne cheikh al-hajj mal dana adad kaza wa kaza rek waxul limba waxul nam ko ko joxe ñaarelu ijaza cheikh al-hajj malik ci tariixa bi muhammad al-ali al-yaqubi moko ko ijazal mu nek ijaza itlaq kenen bu weso mam alfa mo joxat tariixa cheikh al-hajj malik ijazal ko te joxat tariixa bi pour barkelu la mais pas pour yesal mais pour barkelu ci ijaza ci silsilam moy muhammad ali al-yaqubi mi joxat nako tariixa bi joxatu barkelu ngir mu barkelu ci silsilam mais pas pour yesalal ko non la ko cheikh al-hajj malik leralé muhammad ali al-yaqubi bo demé ci ifham min ko fa bindal gannaaw ijaza bin denkané lu yaato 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 ñettelu ijaza cheikh al-hajj malik ci tariixa bi abul abbas ahmad ibn al-baddi moko ko ijazal mais nekul direct mais indirect lako ko ijazalé abul abbas ahmad ibn al-baddi radiyallahu anhu dafa yabal ñaari ndaw ci cheikh al-hajj malik pour buñu ko gisé ñom ñaar ñep nañ ko bindal ijaza mom mo len dox digal ci lolou kenn ka moy mahamdul hafid ibn al-khair kenen ka moy al-hajj mohammed ibn al-farid ibn al-fakh ibn mohammed ibn luli ñom ñaar ñoñu di talibe abul abbas ahmad ibn al-baddi la ahmad ibn al-baddi yabal ne len bu ngeen gisee cheikh al-hajj malik na ngeen ko bindal ijaza te lepp lu mu bëgg ci tariixa bi ci digal ngeen dox ko nonu lañ ko defé dox ko digal bindal ko ijaza al-hajj mohammed fall bam ko bindale ijaza ba nopi momit joxat nako maqsidul fatih ak maqsidus salatul fatih maqsad boy def ngir jang fatih ak maqsad boy def ngir jang salatul fatih cheikhul hajj malik mi ngi amé lolou ci al-hajj mohammed fall di talibi abul abbas ahmad ibn al-baddi maqsad bobu nak ko gis serigne bi dana la wax yan maqsad la man tuddu rek la ci xam ak ñom ahmad sar bo len gisee ñom dana la wax yan maqsad la lan moy maqsadul fatih ak salatul fatih wala mam as bok serigne bi neena wala mam as ñentelu ijazam muhammadun al-hasan ibn muhammad abdul jalil at-tijani al-alawi moko ko ijazal mom muhammadul hasan momu jeleena ndigal ci ñaari ngeunk ci tariixa bi kenn ki moy ahmad ibn muhammad ak ahmad ibn muhammad ibn al-hafid ñom ñaar ñi ngi jele ndigal ci muhammad ibn sidin min don tudde hasanu tariqati mom lañ don tudde hasanu tariqa bi muhammad ibn sidin ci kan la jele ndigal min ko jele batay ci muhammad al-hafid محمد الحافظ جلي كو تي كان كبريه الاحمري قطب المكتوم ابي العباس مولى سيدي احمد التجاني باتاي نينتلو اجازه سيدي الحاج مالك تا بو تي نيك سلسله بو غات لاي ام ديم تي شيخ التجاني بيم كو اجازه لي با نوبي موم الحاج محمد الحسن داف كو اجازه لات تي بنن سلسله ام بو خامني ميغي جاري تي سيدي عرب بن صايح benen silsilam bu jare ci sayyid arab ibn sayyih cheikh al hajj malik amna ijaza bo xamne ci sayyid arab ibn sayyih la jaar sayyid arab ibn sayyih ku dem marok mom lañuy tuddé babu cheikh dañ ne boy dem fas
nga wacc ci mom ziyara ko ngir dem ci cheikh mom lañ tuddé buntu cheikh buntu cheikh mafa mara bindal na ijaza ku bindal ijaza cheikhul haji malik ya mujad al haji muhammad al hasan mom dafa bëggon cheikhul haji malik bam bolim ijaza yu mu am ak riwayat li ijaza yi jaar yep mu bindal ijaza ci riwaya yoy cheikhul haji malik ta xolal sayyid arab ibn sayyih ci ñan la jëlé سيد طيب السفياني إجازال نكو سيد طيب السفياني شيخ تجار بن سيد عربي مسايح محمد بن أبي النصر محمد بن أبي النصر كان شيخ تجار سيد عربي مسايح سيد عبد الوهاب ابن الأحمر سيد عبد الوهاب كان شيخ تجار سلسلة ييب أغور ييب جوخ سيد عربي مسايح سيد عرب بن سايح مو جوخ الحاج محمد الحسن الحاج محمد الحسن جوخ كي ني وقتاني بروم تانتي بن شيخ سيد الحاج مالك رضي الله تعالى وا دو نين واخ رضي الله تعالى ها تدغم نا نياتا نينتغم يا مو جدي وايي دا فا دم بام ياغ مولي داماي واخ لا سما سيرين با واخون سيد عرب بن سايح يما واخون بوكنا تا ازنتكم في كل ما يحتاج الإذن وأنا كذلك قلته بلساني لشيخ الحاج مالك وكتبته ببناني الحاج حسن داني دانيو توغ سيدي عربي مساي بس مونيل لپ لو روت بايكو سي شيخو تيجان جوخنا لين سي ديغال موني مانيت ماغي واخ لولو شيخ الحاج مالك لپ لو خامني روتنا بايكو سي شيخو تيجان joxna ci ndigal cheikh al hadji malik waxna ko sama lamine bindna ko ci sama loxo mawdo forul cieureum forul cieureum cheikh al hadji malik juromelu ijaza bi kan moko ko ijazal al hadji cheikh muhammad ibn cheikh al alawi ash-shinjiti dañu wax shinjiti ak shinqiti momit ijaza lako bindal bo xamne mutlaqatan shamilatan li jami'i ma sahha an sayyidina ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala ñentelu ijaza juromel jurom benelu ijaza bi kan moko ko ijazal te bi mo gëna riche gëna kawé ci ijaza yim am mom cheikh al-hadji malik moko wax moy ahmadul abdullahi serignu cheikh sukayrij ba إجازالنا شيخ الحاج مالك عبد الله كان موكو إجازال محمد الحبيب كان موي محمد الحبيب دوم قطب المكتوم شيخنا أحمد التجاني دوم شيخ مو إجازال عبد الله إجازال شيخ الحاج مالك مدام ماودو دان واخني وهذا السند اعلى اسانيدي ماودو نينا سي افهام سما سند بي مو غنا كاوي سي سند امام كان مولا جوخ الحاج مالك اجازه احمد عبد الله كان موكو جوخ محمد الحبيب كان موكو جوخ شيخ تيجان مون سند امام ام يبي مو تي غنا كاوي مي خولال عبد الله بيم كو جوخي اجازه daf ne ko ndigal lima la jox ci fuk la yam pour nga defal len taqdim fukki muqaddam fa la sa ijaza yam waye cheikh al hadji malik neena domam ju jigen manam domu cheikh abdallah ju jigen domam moko netali ñu ko don tuddé ahmad ibn sa'ih satu cheikh abdallah la mo netali cheikh al hadji malik ne ko sama bis sama baye tok na ci mbolo mu bari nit ñu bari wër ko mu lay waxtane cheikh abdallah mu ne ko tok nañ ci mbolo mu bari mu lay waxtane yow al hadji malik moko netali cheikh al hadji malik mu ne ci bir waxtan ba neena fa qayattu ittiba'an li asli al ijazati walakinni atlaqtu lahu li taxone bima koy jox premier ijaza bi mané ko ci fukku nga yam
lolu mo don tassalu tariikha bi ku ñi jox ijaza dañ lay limiter waye nak fi mu toll ni de limiter nako de limiter na alhaji malik ahmad ibn sayyih di setu ahmad al abdullahi moko ko netali ne ko sama mam tok na ci mbolo mu lay waxtane ba yegg ci ne jox na la ijaza mais bim lay jox ijaza daf ko limiter won mais neena nak legui de limiter nako ilimix la ko jox serigne bi neena jox nako ilimix ilimix la ko jox ta ku xam cheikh ahmad abdullahi laj ko ñom ahmad sa ñu wax la moy kan wallahi serigne soukeri ji serignam yi ci gëna mak bokku na ci ahmad abdullahi mo doon wax ni ashabu shaykh ashabu alwazifati ni ñi xamé talibu shaykh tiyan moy lal malan wadi ki ijazal shaykh alhaj malik mo daan wax lolu da ka daan wax lu bare bare shaykh soukeri ji mako netté lolu moy ñentelu ijaza bi wala juroom bennel bi juroom ñaarelu ijaza bi doomu ahmad abdullahi moko ko ijazal baye gi ijazal nako dom gi ijazal moy ahmad ibn abdullahi momit bindal na ijaza shaykh alhaj malik ijazatan mutlaqatan juroom ñettelu ijaza bi nak ijaza mbolo la non dañ ko bindal ijaza bo xamni biñ ko koy bindal satu cheikh yi ñoo dajalo ca fas convoquer mbolem seet yi ñu tok ñu diggal muhammad abdullahi ne ko na bind ijaza bu jëm senegal maroc fez satu cheikh tidiane ñoo tok bind ijaza bu jëm ci cheikh alhaj malik bobu ki khalifa bi moy sayyid ali kan moko jur ahmad ammar ko jur ahmad ammar kan moko jur muhammad alhabib moko jur muhammad alhabib kan moko jur muhammad alkabir moko jur muhammad alkabir kan moko jur muhammad albashir moko jur muhammad albashir muhammad alhabib محمد الحبيب مو ماغما دي دومو مولاي سيد احمد التجاني خليفه ام بي تودون علي دي علي ابن احمد عمار جامونو يوي مو نيك خليفه سيدنا شيخ تي مارو مو داجالي مبولم اي ركام مبولم ستو شيخ التجاني ني توك ني سانت كيغا خامني موي محمد عبد الله نيكو نا بيندل اجازه شيخ سيد الحاج مالك اجازه بي دنجكو بيند بو ديمي تي افهام اجازه با ماغني ففال اك دنكان يي نتا بول am ijaza ba am ijaza khalifa sheikh yete fez mawdo kep mawdo kot mawdo dong fi ci senegal kune man na ne diwoma ijazal diwo ko ijazal waye khalifa sheikh yete maroga dajalo depo ñom ñep unanimité ne nañ bind ijaza bu jëm senegal tek ko ci loxo bayu serigne babakar sheikh abdul aziz ak mahmoudul mansour ah koko ñu yone ijaza ba nak du ko ndaw kokoy mawdo kokay mawdo juroom ñentelu ijaza bis cheikh soukeri ji moko ko bindal ngankuma bindal ko ijaza ba nopi nak boole ci ijaza bo xamne téré yim talif amna ndigal pour lire ko lum ci gitt ci secret jëfandiko ndax cheikh soukeri benen affaire la won mom téré mi tamen yenen affaire la won mo dafa bindal ijaza cheikh alhaj malik ci tariikha bi ba nopi boole ci ijaza bu koy may mbollem talifa mi mu man ko jefandiko lire ko waye secret bu mu fa fek mu man ko jefandiko ijaza bi mi ngi jaar ci loxo mam abdullahi nyas al kawlahi mo indil ijaza bi cheikh alhaj malik neena bolé ko ki haraf cheikh soukeri def ko bindal ijaza bo nopi am ben tour bu mu ko jox waxame tour bi ay haraf la ay haraf yoy na da nga ni gis señ bi mu wax len haraf yoy yum man netali rek la ci xam netali rek la ci am xawma yan haraf la ak haraf yanu mu harafo xawmako fukelu ijaza bi ci biñu yam moy ijaza muhammad al bashir ibn sayyidina muhammad al habib ibn sayyidina shaykh ahmad al tijani ala jabd bo demé ci ifham néna bi bokku na ci ijazam yi gëna kawé moy muhammad al bashir ibn sayyidina muhammad al habib ibn sayyidina shaykh ahmad al tijani yi ma lim bokk yi fukki ijaza la fukki di polam la baye ko ci ay ngënk ngënk yu jëlé ci ngënk ngënk yi jëlé ci ngënk bam yegg ci ngënk ngënk ya muy mawlay sayyid ahmad tijani nga xamne mawdo amna ijaza yo xamne dafa dem ñu jox ko ko waye ijaza am yu bari da tok mu fekk ci ko manam mom khilafam dañ ko nangu fi jami'il alam
عالم الإنس والجن نك لنجو خلافهم مام شيخ الحاج مالك موتا بو ديمي سي افهام بيم نيتالي اي اجازام بنوبي داني هذا سندي في الطريقه وبقي لي ما لم اذكره اراده الاختصار وفيما تقدم كفايه يدال موي ينات سي اجازه يما مانا تودو pour ngeen doylo ko ngir gattal waye dess na yenen yu bari yuma tuddul nak diplome yi dal la len wax waye amna yenen diplome yu bari yuma len tuddalut fofu lay yamale yoy ijaza yi bëggona dugg ci ifham bi ci liggey le tariikha bi jere jeuf sar ki sama doomu bayla ko le sar yi ngi koy ziar bëggona dugg ci faqihatul faqihatut tullab bi ak buntu yak ya ci aju waye ñu doy loolu damay ñew rek ak ben qasida bu mu tagge sayyidna cheikh ñu teñké ko ñu teñké qasida bi dal di jox nak sidi ahmad mu ubil serigne bi inshallah qasida bi bana allahu qadisu yalla mi dogal tiofel moma natto rek ma am kuma beug man alhaji malik ñu ne ko ki nga beug kan la mu ne moy goor ga teud ci fas lampe yo di tak ventilo yo di upp avion yo di naw di ko tim moy cheikh sidi ahmad tidiane wal bayri wal wasli alhi abla bas ahmad zalfadli ñu ne ko ki dogal kan la mu ne qadi shawqi moy dogal tiofel wal bayni di dogal lu jok wal wasli di dogal lu dok wal bayni di dogal lu dok wal wasli di dogal lu jok koko dogal wal bayni di dogal lu jege wal wasli di dogal lu sori koko dogal ñu ne ko alhaji malik ñu ne ko alhaji malik ki dogal tay dogal limu dogal lan la dogal atta nyaay mu ne madi ابو العباس شيخنا احمد التجاني من كان موي شيخ كان موي شيخ احمد زل فضل سيد حاج مالك من احمد لا تود زل فضل موي بروم غنيلي كاميرا يتاخ زل فضل بروم غنيلي واخي على تاخيس يا ربي الحاج مالك ننا دوائي سما سافر على دائي ci sama jangor limay safar du len ludul ziyaratu rawdihi bala ma bek man alhaji malik ma joge ko senegal dem ziyara ji shaykhana ahmad tijani neena febaru tiofel gima dal lolou do mu ko meuna safar mais ludul lolou munu ko safar innam alal fadaa
ngoroji fi zaydi day dolle ko wala adli ak te kenn ko mo na fay man am tahri ma sirna bi tawsi bi balli ma dahru fek jamono ngi am ma zilna du ñu deñ bi tawsifi fadlihi di melal ngeneenu shaykhana ahmad tijani alhaj malik mune fek ma ngi dund sama khalima du deñ di bind sama lamine du deñ di wax di melal ak tag shaykhana ahmad tijani huwa mom shaykh tijani al barzakhul maktum moy barzakhul maktum wal khat moy ki motali lin kulli ñeal mbole woli yi nga xamne ñoo doon wut wilayatul muhammadiyya shaykhana ahmad tijani alhaj malik neena mo motali wilaya gogo nonu le ay way alhaj malik neena akhal lawmi la tut la tut nit fataksura inna banina shalin naba du'a ila al'idli akhal lawmi yawmi may yad alhaj malik neena la tut nit ay way bul khababal alhaj malik ki nga beug mbeugel gi jaruko upp na nelawal lekal muni way bul son akhal lawmi ay yawmi may yad sid ahmed samam neena akhal lawmi yow mi may yedd la tut nit bul khababal fatak sura da ngay bari wax rek duma la dekk ndax inna nun banina khalin domu na khal lañu naba dañuy bañ addia wote wo ila al-adl kudul nakhshal aw basamatum harb an nakhshali moko waxon ina banina khalin ina banina khalin ina banina khalin la nabda'i li abin عنه ولا هو بالابناء يشيرنا يليق بمن يخلو حتى هو علي الله سيدي الحاج يليق بمن يخلو حتى هو علي الهوى بسام داري انا بني نهشلين كونو خام نون فامي بي بوك سي نهشل داغي خام ني سون باي ak sun mam la nuy titero do ma sa deg ñu ne di wonu jur kudul nakhshal sunu baye xam na ne non lañ mel ci mom ba momit du wax ne amna dom judul samay dom alhaj malik jël wax joju ñu delosi ko ne ñun tamit cheikhou tidiane moy sunu bani nakhshal ina bani nakhshalin ñun cheikhou tidiane moy sunu nakhshal la nabda'i du nu wote wo li abin baye si waaw kudul mom muk wana ba ila al-idli ila al-idli ila al-idli nan kenen kudul sheikh yi sunu serigne alhaj malik mo ne jombu nañ ko khalatun ko te duñu ko def lote yarihu bi man yahlu hasahu al-hawa yarihu dana jaadu bi man ci ko xamne wañil tuti echo bi yarihu dana rafet yarihu dana jaadu bi man ci ko xamne lan yahlu hasahu al-hawa yahlu wetna hasawu bal jatam ya anil hawa wal isbanex sukutun nopi wa tasdiqun ak deugal wal islam ak nangul li ahli ci ñi nan tofel alhaj malik mu ne bo sopul xamo li tofel so beugul xamo li mbeugel mu ne way yow nopil ta laaj ñi beug ñu wax la lan moy mbeugel mu ne ñun dañoo de ci cheikhou tidiane ci beug ko bo beugul cheikh kay ci nun ñi bëgg cheikh ñu wax la li ñu cheikh defal ba tax ñu bëgg ko lo tek hadani ila sawr al mazahi wa ahliha yibuna demal demal baye ba faaw mu jeex pour nga man ko firi hadani ila sawr al mazahi wa ahliha wa al mahbub zul hawli wal adli hadani yalla mu gindi da ngay dem ci suuf zul hawli yalla mi borom pexe wal adli ta borom man ci lan lañuy gindi jeme ila sawr ila zawr al maghani wa ahliha ma ngi ñaan yalla mi nga xamne moy borom pexe di borom manu ma ngi koy ñaan mu wërsegal ma bis rek man alhaj malik ma am pass am yobul mana dam ziyara ji qurbul maktum shaykhana ahmad tijani mu ne yalla do ma ko man nak ma ngi koy ñaan yalla man alhaj malik wa in sabbal mahbubu fi al-hawli wal 'adli donte nak man mi bëgg sax lima bëgg duma ko am waye nak du te ma talal yalla loxo ne ko yalla bëgg na ko lu mu tek ala ayyuhal hadi يا إليه موسى من صليب ونشأ
رواية ألا يا أيها الهادي النياخ إليهم سلاما سليما شامل الكل والجل ألا يا أيها الهادي النياخ إليهم leopold sada sangor wala aéroport aibd alhadj mal taxaw ci buntu aéroport ba kuko rom mune fas la jëm mune ay way yeen ñi jëm fas yeen ñi am bi yeen ñi mëna jël vol ma ngi leen di yobante ñu ne ko lo ñu yobante ndax mbaxana ndax jallabe ndax marrakech mune dede salaman saliman nuyo yu sel nuyo yu tedd la leen di yobante ci kan ci wa fas waxuma cheikh de samilal kulli wal julli lepp fas ak ñepp fas man alhadj malik yeen ñi fa mëna dem ma ngi leen di saraxu su ngeen deme ngeen nuyul ma lepp fas ak ñepp fas ge cheikhou tidiane tout taqulu lahum inni wa law kuntu zaman sayyid alhadj malik wa ya cheikhou tidiane bo deme nga wax leen na leen taqulu lahum inni na leen inni naka man wa law kuntu zaman fa amruhu amri nelen walaw kuntu donte nek na zanna won di sori wa fas nang len xamal nelen fa amruhu mo sen bir amri moy sama bir wa shamluhu mo sen mbolo shamli moy sama mbolo alhadj malik donte mangi senegal waye nel wa fas mak ñoma far aqillaya law khairul qada'i yaqudi tafri yuma yarsha way loxay ñu magal aqillaya yeen sama far akhillaay yeen samay xarit akhillaay yeen samay mbokk akhillaay yeen samay soppe lum tek lu teggu ci akhillaay akhillaay yeen fajr qadar wa budul won ak dogal bima teye ba munuma ñew duma tok di jambat wala sax man na jambat nan da sori ak soriwul dedet fu ngeen tollu da ngeen may gis an sahibin nubli ci borom xel mu rafet mu sel mi di cheikhou tidiane mune buma sori wu ton cheikh neena borom xel mu rafet mu sel mi di qutbul maktum fu mu gesso gis ma man alhadj malik nulaqihi mahlan wal jusum qa'idatun nuna wal ardu tanubul ma'a in bar wal ardu tanubul ma'a in bar fi fi'li deglu len li mawda wax seydi ahmada deggal sa mam dane nulaqihi ñi ngi dajje ak cheikhou tidiane ma'nan ci tuddu ba rek bu kenn luñu tuddu ñi dajje ak mom sama gor ga serigne diop moma daan firile ma'nan tuddu ba mune nun dal gisun cheikh demuñ fa cheikh man alhadj malik waye nak attention de nulaqihi ñi ngi dajje ak cheikh ma'nan tuddu ba bu kenn luñu tuddu nan lay dajje ak mom takan baba tonne nadufu hawlaka ma'na tayna abda min tuma bi hawlaka hisban rabbuhum musaqo sil alhadj malik era nulaqi ma'na wal musir ba'idatu wa rabbuhum ma'a in bara fil fi'li mone wal jusu moy jammuy ba'idatun aji sori la wal ardu suf wal ard suf yanubul ma'a dana wutu ndokh in bana donte faccina fil fadli ci ngeneel fil fi'li ci jëf waw bu ndokh amul dañuy tim alhadj malik muné man de bu sama jëmul demul ci cheikh ma ngi dajje ak cheikh ci sama façon ndax nak bu julli joté ku amul ndokh da ngay tim wal ardu suf tanubul ma dana wutu ndokh in bana fil fi'li donte nak li suf di def ak li ndokh di def bokul waye nak ku amul ndokh meuna jefandiko suf alayni darrahman ma hala asiqun alay yalla ne ko ci cheikhou tidiane ridar rahman ngeur manel yalla ما حنا فيك ميغي بغا عاشقنا اجي صوبو الى رؤيه المحبوب بالجمع والوصل الى رؤيه المحبوب كي غيس كام صوبو ذي الجمع والوصل كاي داجالي اك كاي جوكو مو يالا الرحمن وان مدني نيم دولي نما الرحمن علما و
وإن مدني نم تبنا وإن مدني نم دولي نم من على جماله كن الرحمن بوري الله لا ما يدولي علما خم خم وقدرة أكتا ثم يالله دولي لولا لا يدف أسوه بما يزري العالي بلا هزل أسوه دم يرب بما لو خمل يزري دي غتشال لوالي لعالي ورس لؤلو أغلن رزين عفيف سيد الحادماني ليا خوتة خوخ اليواقيت في الفضل شيخ تجان علاج مالك نينك رزين كو دالله موم شيخ تجان عفيف رزين كو ام كاركتر لا موم شيخ تجان عفيف رزين كو نوبل لا موم شيخ تجان عفيف رزين كو ام ساغولا موم شيخ تجان عفيف علاج مالك نينا شيخ تجان عفيف كو فغولا موم شيخ تجان ما يظن بريبه علاج مالك نينا شيخ تجان ما يظن كن دوك من نخي بريبه نان شيخ ماتنا ماتول ولا تهو سعد عبد الله بالوهم واي لوخاي ني ماغال شيخو تيجان واي علاج مالك نانا البيض والوزن مريحي عبد عباس احمر الفن حضر الله شيخ لم لاي جولال سعدون تخيلا والله دغ موالاته لانغ شيخ الحاج مالك مودي لم لاي جولال سعدون تخيلا وامن اك سيكوريتي كولوت لدل وهلي تي بسو تيتانغي بو ماك با يوم القيامه الحاج مالك مودي كو لانغ شيخ بو يوم القيامه nga appliquer lila شيخ ديغل نينا دو تي دو جاخ دو جاخلي فوفو لا كو يبالي serigne bi mba xama tax mu tok rek dinu deglu waye bu diké ba tok amatuñu luñu wara wax luddul jébal ko micro bi mu waxtaan ak ñun te fi mu toll ni amna lu melni lu koy nek
xam ngeen ne ci yu mel nii la dëkk. Nee na ci la jógee te ci la jëmaat ba tax na ñu ngi tuub bu baax si ci téye giñ la fi téye ak kàddu yi ñu yëkkati ci sa teewaay. Alhamdulilah nee na ñaawul aayul kon boog ñu dalalee ko xel kon. Mu mel ne rek loolu moo doon yille ji li ñu wax nag nuqtatun min baharin. Cheikhul Hadj Malick ak Cheikhou Tidiane moom tàmbalee gu ñoon sax defe naa bay waxtaan dañ leen tuddal ijaasaam yi rek yam fa indil leen xasiidaam bu mu def ci Cheikh. Xasiida yi mu def ci Cheikh kenn xamul mu taw bi benn la ci rek te léeg-léeg waaw waaw Serigne Mame Ass nee na doomu Cheikhul Hadj Malick bayit yi ñu def ñu ngi ko gisee ci seen bàyyi Cheikhul Hadj Malick. Moo tax ma waxoon léegi ci ginnaaw ne Serigne Babacar Sy daa siiw ñu naan lim bind ci Cheikh Cheikhul Hadj Malick bind ko mais njuumte la. Daa fekk nag ni ma ko waxee rek xorom si nag moom la ko yàlla jox ba buñ ña tagg Cheikh ci ñi sant si ñu jox ko Serigne Babacar Sy. Waaye biñ doon waxtaane nii ñeent xasiida la. Noonu la ko tëggee qadamaaya haataani ala raqbati kulli walila la jël dóor ci kaat qasida Cheikhul Hadj Malick kaat qasida bokkul ak yeneen yi nga xam ne nag ay défendre tariqa bi la ko def ba bokkul ak ifha. Am na loo xam ne ñuy weddi wasifa rek ak dajaloo di tudd yàlla rek la tontu. Am boo xam ne ci ñuy weddi baatu asxam la tontu. Am yoo xam ne ñaanu wasifa la am yoo xam ne tawasul la yim def ci Seydina Cheikh ak yeneen ak yeneen lu mel ne Ni'matu Aafil Diani nga xam ne risaala Seydina Cheikh bu riche la jël tëggaat ko tuddee ko Ni'matu Aafil Diani an wasaaya Seydina Cheikh Ahmed Tidiane. Sukurul wasaayati waajibun ha iya boobu noonu la Serigne Babacar Sy ci Amman Masaayaaw ci sukurul wasaayati waajibun fa kayfa bi man shaa'at la ko la inspiré woo. Tabarakal ba tax na kon wa wallahu in tijani tajun la nadhira lahu allah sarrafahu fina wa wallahu. Yoy yeb bu waxtu maye won am yuñ ci ndax dañ ko programme won benn jëm kaw tolli nak serigne bi dafa nek ci yoon ñu jox ko wala ñu jox Sidi Ahmed mu ubil ko ko defé serigne bi motaleek ñun ñaanal ñu insha allah taala di jéggal waat bu baax a baax kàddu yi in uridu ila lislaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne kon Sidi Ahmed la ñuy jox Cheikh Abdallah. Waaw jërëjëf oustaz balleen ñu rek si su ko defee ngeen bàyyi Serigne bi daa am fu muy dem jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Su ko defee waaw ñoom waaw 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 kon nag amen mbay waaw Serigne Amada joxe na kon nag ñu ngi ñaan ku nekk rek la nga am sa koor nga ñëw tubaleeko mbokk yu baax yi incha allah. Waaw kay Serigne bi joxaan waaw kay waaw am Serigne Fatay ñu ngi am waaw kay am jërëjëf. Kon nag lu waay am dañ koy fekk fi leen ndànk jox leen ko. Su ko defee ñuy jëgalu kàddu yu yëkkatiwaat ci kanamu Serigne bi. Serigne bi dafa am yeneen yitte yu koy xaar. Su ko defee dañoo amoon benn soxna Ndey Saaxo bi nga xam ne marraine la dafa am kàddu bu mu bëgg a jox Imam Dane. Su ko defee dafa ñaan Serigne Ahmada mu joxel ko ko. Kon nag Diallo nga wàccee ki yow ñu jox ko rek incha allah ñu jox Serigne bi mu waaw dindi ko gaaw. Soxna Ndey Saaxo marraine la di Yaay Magay mu amoon kàddu bu am solo bu muy jox xaritam Serigne am Imam Ahmad Dane Kebe
suko defé rek ñu joxo serigne ahmad imam ñoo imam ñoo suko defé yeen ñep ngeen branché wu fi lim koy jox dafa am solo okay ma لا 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 لا
dem jott ko ñor ba rafa la ak kon seen dam ni lay ndokel su ko defé ñaari kaddu yalla day giñ ci alquran wa tini wa zaytun yesay mu giñ ci bari bam yaag mu ne hal fi zalika qasamun li ti hajr ndax jaron na man yalla sax may waat ku fekk ni may waxal am na jox sen xef waye mu innahu la qasamun law ta'lamuna 'adhim amna lu ci nek giñ gi jeri nga ci bo gisé modo goor yalla ñent ni rijalu zahir rijalu batin rijalu hadd rijalu mutala من المؤمنين رجال صدق ما عهد الله عليه فمنهم من خضع نحبه ومنهم من ينظر الله مالك يالله نكو يالله فايال سيد منصور بروم داراج بو يار بي تانغان الذي لا يجارى ولا يضاهى له يد الطولى والغايه القصوى والملجا والمأوى شيخ المشايخ في الاسلام والدين ان قام قام به وان قعد قعد مع الله وان تحرك تحرك لله جميع اموره الى الله وفي الله وبالله والى الله موتاخ سيرن بابكر مو ني وخني نديك سيد حاج مالك مو ني خمال نديكته تاغ يونت بي دا فا ام فوم نيكه فراتا ام فوم نيكه نافيلا أديت فرض مديح ثم كذلك تقتبس الأنوار وال كن أنواري موي فرتاي أديت فرض مديح ثم نافلت lam lay jox ci lim ti moy 691 bo ci bolé ak ñenté arafé dalay jox 695 té señu ahmadou bëggul ko tok ci wétam bi adat ti muhammad rasulullah bo ko adalé 694 ga bo ci bolé haqq bi muhammad yi mu tollo xelass baatu ndu xelass moy bop xelass aalamul malakut aalamul jabarut aalamul lahut aalamul nasur aalamul hakut juroom bi la moor def ci benn baytu khilas bu jekk bi mo wax lan motax 46 haraf la tolla wali motax modo qad ja'akum min allahi nuru kitabun mubin li khilas de reey reey len rek la tuddé sayyidna muhammad moy nur muhammad nuru abdullah motax min nurihi nay lu manina min aw nawa I'm
ndax nun wal qalam qalam limi for for juroom ñaar yon dong lañ ko nanu ci leer sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam li arshi for for ñaar yon lañ ko nanu ci leer sayyidna muhammad modi waxat sakhana khaliqul ibadi thaman marat bi nuril hadi ñun juroom ñet yon ñu nanu ci leer sayyidna muhammad kon nak yalla nañu yalla def yonte bi teeru ñu ëlëk amin ya rabbal borom xam xam ni nañ buñu démé yowul xiyam samedi ci lañuy adja adam mo ñuy invité adja té waye jënatu xul di lañuy invité bisu samedi lay doon buñu démé bisu dimanche té lañu noox di invité waye jënatu naax lañuy woyé altiné té la ibrahim mari woté waye ci jënatu firdaws lay woté talata té la musa di woté waye jënatu makwa lañuy invité allarba ci la aïssa di invité waye fu ñuy wo jannatu abdin alkhamis la sayyidna muhammad di wote tahta shajaratu tuba waye nak aljuma la yalla di wote motax hadar bi juma nga deg ñu ci wa allah allah wa salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waye nak soxna asini lay nuyu ci waye nak beral nak geureum ak ñaan salam kebe di ñaan yalla nako yalla bay suñu kanam dam yalna yalla yagal sa taxaway dafa guddi motax te waxtu wi nit ñi buñu toga bi yag na te to li señ matar wax dafa doy sekk luñu mëna yobale wallahi alazim ba pare itam nak señ senu mbax ak senu wayef mo waral mu tok bo beleg waye telephone ñi mu and ñep bo beleg ña ngay jaxale te dafa metti nak ngay sentu kilifa mu yexe yexi kon nak señ ñi la koy jéggulu waye señ da mi nga ñaanalal ñuko suñu xarit la sunu wetal la sunu lepp la sunu dom nday la dam baxna dam woyefna lepp tabarakallah dam beugna aladi malik te nim beugé cheikh sari hadji malik ben rek la waye nak seigne dam yalla la yalla defal taxaw la dalon wa dekk ba yalla bum la dal lu len dalon dekk ba daño japp nako jambour seddo bañi sedd la jere jeuf soxna fatima sunu soxna bokk wi seddo nak wi am dof bu nek ci dekk ñuy dof bi mom jarul sedd ndax mom dof rek la rek sel dole yapp rek ñu sel dogu ba mu jeex ci su bëgg borom nag wi di ñew di sét nag wi dof bi ne ko nag wu wéx ba ngay sét te jibi chocolat wa ndëkk bee ko rend bàyyi aale ko rend bàyyi mataaro ko sét soo ñëwee ma wan la fañ ko rend am ku leen dégg ni la ila ci dof bi de bu subaa da ñu tëjlu kaso ñun ñëpp yéen dégg ki ngeen def ne dof la waaji ñu ko yow yaa gis su ma ànd ak gendarmerie mu ni ko àndal ak waa gendarmerie kay man danaa la woon fañ ko rend ci su bëgg waaji war a ñëw waa dëkk bi ñëw seet ko ni ko yow ñoo bokk dëkk bi nga bëgg ñëw tëj lu kaso ni mu ne da ngeen dof laa kay yéen dem leen rek bu kaso bi ñëw ngeen tëdd ci ñu ne ko waa léegi nañ koy arrangé yow boole nga ñu pare mu ne man kay wutal leen ma soos rek ñu dem defal ko soosu yàpp bu am solo indil ko mburu jox ko li waaye li muy lekk lépp ñu ngi naan ñun de xaw ma nan lañ ciy génne rek mu ne yéen dem leen rek du maa leen ci dugal kay man danaa leen ci génne dem leen toog rek ci suba ga gaay ñew wa gendarmerie auto yi garé mu ni lu ngeen di seen nagu dembo gis naa ku muy boote tek am picc ci kaw garab bi tay ci so ñu ko yo xaa xamoon yoon ki wérul liggéey dof la ñu ne man lu ma ci xam man ko moone ma rek xam na fi ñu reene nag wa salaamu alaykum wa rahmatullah sala bi ge kay way Je suis là. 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 Na tay ñu xaw soom tuuti ko defee joxe moom baay waaw ñu wax ne juma bi imam daan di jiitee dañoo nekk si travaux yi ñu bëgg nag ay barkeel loo xam ne mu ngi fii ku ci mën a def sa alale nga def ko si néegu yàlla bi xale yaa ngi noonu yow barkeel bi ku si def dara rek yàlla moo lay fay parce que néegu yàlla la ñu liggéey su ko defee magay ak ñoom jàlloo incha allah jox ko ndànk rek ku ne dugal ci loxoom nag ndax néegu yàlla lañ koy defal ko
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله نيماكاي فارال دي واخا غنا با ني نويو ني في دك اك ني في ديك دا فا تولو مونو ما نياك ييكتي اي كادو نдах كوم دايره بيغا خامني ньо اورغانيزي لي مان ماي سين ريسپونسابل مورال il faut may fete kaddu waye kon dañuy doylo li fi kilifa yi wax rek doyna seuk waye no mën ta ñaak wa mbolo mu toll ni buñ toge ñepp ñew te ñi ëpp ci ñew ñepp para ci jëm mooy fi indi il faut nga wax waye kaddu ci alter lay doon di wax ni seigne ahmad daz si ñi ngi lay nuyu bu baaxa baaxa baax di la ziyara ziyaratul istimdadiya ziyara tebu way faral di wax ni seigne ahmad daz jikoy sihal ajab du sihal hajab la sudda baax la yoon aw du gantu kenn feeb yanka wo ci lu neex yalla ak yoonte bi dalay wuyisi aw man motax man koy wax legui wa union bi man le man seigne ahmad da sa guddi dama koy ñaanal ndax sak la ci tiwaawal wax deug yalla sak la ci tiwaawal te mom xolul ki keur seydi jamil aju wala keur seigne mansour ci borom daal ji wala dara mom limu xol rek moy julit fuko way wota li nga won neex yalla day ñew lol mom ñepp ko ko sédel man dama koy siiw fuma toll kon seigne ahmada ñing lay ñaanal di la ñaanal yalla la yalla laq fa yaq egul yalla yalla def mbolem sama mi nga am yep nga su ci fan mama tar pere deg na dunda temer atak ñeuf ko dama ko deg na wirfi wu mako waye bu amé yalla nga su di fan ci barke cheikh seydou hadji malik ñun ñep content nañ ci yow bo ñewon rek jël micro bi ni assalamu alaykum min la wa alaykum assalam nga ni ñaan na bu ko defé non 157 ans ya cheikh allah yeb ñaan te sulamul murid baynul qafu nun ak ñoon yalla ko yalla defal kon bu ko seigne ahmada content nañ wa daara yeb beug nañ fa beug yi toll dina sante rek dila ñaanal suñu ko la man ak yow mom ku bax la seigne ahmada dafa wayef dafa bax man motax ma ñëlé wa dama ko ñëmé wu ma nak ñëmé go xane dama ko yab yeb ak ñëmé bokul ndax dalay conseil ngeen di waxtaan waxtaan wo xane di waxtaanu biti waxtaanu bir neeg na aw leg leg dañuy tok ba xaju guddit leg leg ñu jox ko telephone leg leg sam wala leg leg mom xama mom leg leg dalay xawa ki tol ah wa tay dama baye degumal gisuma la lol ak baxam la rek wa baxam la rek seigne ahmad dafa bax ma sha Allah kon ñu ñaan ñaanal ko ñi lay wax ni content nañ lol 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 contenté bo xamni amna fu mu commencer way amul fu mu yam dila wax ni daaira bi sa daaira la wa dafa daaira la bu seydil hadji mal ñewon nam la ko waxon kene moy tuddu sama doom jëm mu jaam bu fi seydil hadji mal delsi waron sax dama nan ko yaay sama serigne yaay sama soppe waye le seul bi di ahsan ahmada moy president sama bis bi ah mom nak mo xam nu mi def ak mam mom mo xam nu koy lijeenté non la na mo xam nu koy lijeenté hein hein na mo xam nu koy lijeenté bu garé kon ñi ngi lay sant seigne ahmada baax di wax ni content nañ ci yow lool nak di ñaan li nak an mu ne nga defal ñuko di nuyu seigne ahmad sar ni di nuyu seigne ahmad sar ñu koy nuyu baax momin ma sha Allah taala mom suñu xarit la suñu wëlal la suñu soppé la seigne seydil hadji mal di nuyu alhaj imam asar momit ku ko xam kuma xam xam nga ko wa sax suñu deggale téléphone di waxtaan suñu biir ak suñu biti lo xani duñ ko wax ak kenn waaw yalla dimbali ñu bu baaxa baaxa baax ñu soppante te yalla jëm yalla rek tax mo seigne ahmad sar mi kon ñu ngi leen nuyu baax seydou seydil hadji mal lañ di leen sante di leen ñaanal ñoomit wax deug yalla seen xam xam rafet na ay jaamukatu yalla le li comme lima wax ci seigne ahmad asir la wax at mu nekk dara du fi soppi ni ngeen ko taxawé ni non lañ leen di ñaan at mu nga taxawé ñu ko ñi kon ñu ngi leen sante bu baaxa baax mañ seigne mam as ñu nuyu soxnam soxna fatou dia di kilifa di setu xama setu mamadou dia mamadou dia senegal ñepp xam nañ ko wa mo jur papam du non la mam as kon bu ko defé kilifa la mamadou dia ñepp xam nañ ko alhaji mamadou dia kon wax ñu ni soxnam tewsina fi lool day woni bismillah re président conseil bi nekkon président conseil kon ñu koy sant ba di nuyu nak sama famille ñu bal ma nak sama famille yeb ma leen nuyu nak tay sama famille kenn desul wa kenn desul sama famille kenn desul tiala wadan keur buye keur daw gay saxaf garde ndemba ñepp ñew nañ fi tay ñepp yand su joge deug baye sen yepp ñew ma man dama faalé doxane sama famille yepp sama soppé lañ goor jigen nak na sama turandoy ñepp ñew ñom ñepp ñi fi jitan may nuyu sama turandoy
di len sant bu baakha baakha baax kon ñu len nuyu sama fami yépp khalifa général ba ngi ni Alhaji Ibrahima Kébé di sattu goor gi Mbaye Coumba Soumaré nga xani mom la Seydou Alhaji Malick ni won ku bëgg am sax xam xam bu barké na la nga dem goor gi Mbaye Coumba Soumaré jangal araf lolu moy sababu Seigne Babacar jëlon Serigne Moustapha Sy Jamil ak Seigne Abba Sall ak Seigne Munir Sall andi len suñu dëkk def nañ fa juroomer ci waxu Seydou Alhaji Malick non mam as motax am ño xani dañ dan gis kébé kébé rek ñu nit ñi kaama barké lu ñëw ndax waxu Seydou Alhaji Malick motax man Seigne Ahmed Amiss ma digëté mom asar amul bu mamam défé suñu dëkk juroomi at ci ndigalal Seigne Babacar niko ndax waxu Seydou Alhaji Malick bobu bu waxon té yaakaarna li Seigne Babacar aussi wax li Seydou Alhaji Malick waxon wërna da yaakaarna ni Seigne Moustapha Sy Jamil Seigne Abba Sall Seigne Munir Sall kenn du ni seen xam xam barké lu na kenn du ni seen xam bar yaakaarna Sénégal mom ku leen gëna barké gis mako fi kon bok ñukay nuyu bok mi ngi non kon sant sama fam bi yépp di sant carte bi ma dëkk ni gox bi yépp wax dëgg yalla ñoom ñëpp gën di nuyu wa daaira sobi Seydou Alhaji Malick nak nga xamni man mi may responsable maral Mohamed Ndiaye moy président bi ak ñoom Magay Diaw Abdoulaye Sall moy secrétaire ma ngi sant bax daaira bi wax dëgg yalla ñëpp ben lañ japp na ci muy goor ak jigen ak mag ak ndaw ñu leen sant di dimbali na ñuy jappale ci bis yépp moko doon lim du jeex xam ngeen tante bi ku wa gis xamni ay million man mi rek mënuma ko def ne ñun imam yi xam ngeen ni ñun mom nit ñi ay sondé rek lañuy sarax sondé la ay papier balance ak ganar yu waje de du deugul loolu lañu nit ñi di sax xam ko loolu mëna taxawal li way nañu sant yalla te ganar yi bal ñu la koy sarax sax dañ koy raay seen bop yi ni lima wara dal lepp demal ci imam door la koy jox kon yaakar na kon li tante bi bu taxawé ni nek ay million kon xam ngeen dafa am ñu ci def seen doole dañu fi am seen doole ndax man dama leen wax ni Seydou Alhaji Malick jarna ma lu neex tante bi bu doon milliards sax man dama japp Alhaji Malick lepp tuti na ci mom Seydou Alhaji Malick lepp tuti na ci mom man loolu la gëm bu doon tante 10000 milliards la ma am ko dama ko koy defal doon damay jeex sax man xamna bu jeu passé na am lu ko ndax man Seydou Alhaji Malick gëmantuma ko dama ko gëm kon ñu sant ñi def seen deureum yépp bu ma doon lim fi du jeex day jël temps bi ku ci def sa deureum yalla gis nako yalla la yalla fay di nuyu sama famille sama way juri sama papa mi ngi ni asan imam asan kebe sama yaay ma ngi na tok ma ngi nuyu sama way di nuyu sama soxna nak ñoom il faut ma sant len nak nuyu len soxna jogo tuye ma sha Allah ak soxna fad ki ne ge ñinga na la den sañ ci jek ngeen bal ma ko nak bu ru may na nuyu sa way nak man da ñak la mudda may nuyu ba len sax ak soxna nday ayda ma le wax deug yalla li tubab yi ni gor go gis kilifa wo gis ko ni amna jigen gu mag top ci gannaaw wax deug yalla ñoom ñoma jappale kër gi kër ku ko xam xam ni kër waccu kay kër gu waani chaque jour lu mu tuti tuti lu ma 50 personnes dañ fi dugg genn ta ku xam fi xam nga lool lele am ñi dëkk ci koñ bi dëkk mi ñu kër gi mi na guñ koñ bi day ñew di laaj lu xew seen kër gi ndax kër gu waani ni rek ngay def ma sha Allah taala xam xam ngeen kon bu ku fa ñew ba yaar tay ma sha Allah ñukay sante sama soxna wax deug yalla leen sante wax deug yalla ñoom ñoy yaatu ba tax ku ñew rek ñu man la bot ndax jigen dafa jégué borom kërëm ñi leen sante lu baaxa baax ñu baal ma nak di sant sama mbokki mouride yi moy ñima bokalul tariixa wax deug yalla ma ngi sant bu baaxa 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 baax wa man damay faral di wax ni man Seydou Alhaji Malick bëgguma ko bëgg far farlo dama ko bëgg wax ni julit mo gisal bëgg na la bo nekk talib mam borom Touba nga nekk khadira nga nekk laye man ku jub rek la xam liñ tax abdou ku jub rek la xam bo nekk ab tidiane tama gis jubalo man de ko sama xarit ya bolé sa bop sama way difuma sa xarit bo nekk talib mam borom Touba ma gisal ku jub tak na la sama bop motax ñimay andal dem jakk chaque jour kuma gis da nga yaakar ni ay tidiane kala dedet ay mouride da nga ci bir ñoo xam talib mam borom Touba la fuma jëm ñu jëm fa ku xamul da nga japp ay tidiane kessa la ndax man xawma ay far far lo ngi demino lima xam rek moy ku jub kessa la xam wax deug yalla ko ñu ngi leen sant bu baax ñoom ñep def nañ yeri may sul sat conférence ci nga ko jëndal isbu la isbu tarxé la bok dama ni ma sa conférence ma lay dal ba yeri bi kéro la ma jox 150000 lima déggal nga jënd yeri bu duwel ma doli kon mënuma leena baña sant wax deug yalla ma sant leen bu baax baax gëreem leen di nuyu Seigne Bassirou Ndaw Seigne Baye Dramé téwna fi Seigne Cheikh Tidiane Diouf Imam Moustapha Sarr Seigne Fatta Sarr wax deug yalla ñu koy nuyu mo baax diko ziar bis bi bam commencé ba légui fu mu tollu woma fu len tollu yeen ngeen doxal lan ngeen ma ba demb li bu ma mujjé wo lima wax lan ngeen manké demb ba demb rek loolu lañ wax lan ngeen manké waxal lan ngeen manké kon Seigne Fatta yow ñu ngi lay sant baax di la nuyu di nuyu nak di nuyu sama wa jakk jakk ñu xani fa la nekk non ñi leen nuyu baaxa baax imam ali diou mi imam ratibi fi wacc dañu wacce 66 kamil juroom bend fukki kamil ak juroom bend wacce nañ motax bis bisu ñaan la imam ali diou mi moñ ko doon tejeel dañu def heure biñu commencé dañu def buñu commencé ni mu tejj
kon seigne ahmada ñaanu nañ nga muy may xé mu tejeel ñu xalmu bi bu paré seigne ahmada def salat fatiha ñaanu ñu bu waxtane paré bu ko defé kon ñu def bu ko defé kon ñu non ñu suran sis kamil té dañu bëgg bis bi ñu ñaan ko ndax ñu def seen loxol ko mënu ñu leena fay ñu ñaanal képp ku fi téw bu ko defé la ñu def sa dërëm yalla fayal ñu la bu dé da nga téw defo sa xaalisatim yalla fayal ñu la damay faral di wax ni man carte bu ñëk buñ koy bind sax dañu def soutien dama ni bu kenn defal soutien buñ saaku ndimbal nañ def ta yalla tax rek motax carte ku xol sama carte conférence invité d'honneur kess nga ci gis carte bu maga mu dem invité d'honneur ci am parce que man dama gëm ni yalla moy dimbal seydou alhadji mal lo def ngir mom yalla dañ la dimbal motax lool la rek ku ñëw amna ñu xamne ñëw joxe enveloppe dem rek dama ni ku fi nara ñëw joxe enveloppe dem bul joxe andi fi sa enveloppe ñun ñu bëgg moy ku ñëw tok deglu seigne ahmada seigne oustad mokhtar sar seigne ahmed sar mam assa lañ fay joxe nga tok deglu ko ak soxna azir si nga jakarlo mom mo ñu gënal xaaliss bi ngay joxe deug na bëgg nañ xaaliss nak ndax li ku ko taxawal wax ndimbal waye nak liñ bëgg yaakar gis ni ku wote rek xaaliss tax nga wote ñun xaaliss taxul ñuy wote ndax wax du yalla yalla sutural nañ mo son na ko wax fi mañ leen bama nekké xalé am 16 ans dama sama papa mini won dama lay yobbu nga dem tukki dem italy boba xalé la dama ne ko damay jang dara la bëgg bu ko mar italy ndegam boba la bayyi won lool nak tay raw mota du lool bama amul dara la bayyi won lool legi jël tu la wax kon lool mi ni sama way juroy ni man dama ko sédel kon ñun yalla rek tax ñu def ku ñu dimbali nak ñu jël waaw la bay wa alaykum salaam waaw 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 neen li ma wax amna neen dañu nek suñu dëkk ci saan mi ciala kébé neena mère magat gumbalé sama tante yenn ci nek di gëreu tubaab gi ci bit deg ñuy wax tukki ak ñaaka tukki waaw di gën disbar ak takusan waaw ma dé ko waaw neena mané ko papa waaw mané ko mën tukki mo né dama itali damay jang waaw na boba la xamni waaw mu teural ma ci risala mom mi moma commencé risala neena mu jang ma risala lima bopum nako manan waxatu do ko gis neena ma bindu ko bindu lepp do gis ma bindu lepp ben photo mu ci neena boba la ni mu ni ki yek na ni mu jangé dina xam neena mo diko fi dakar mu jang fi ñaaral yalla dimbali ñu delu kawla ci ndega jaan seigne mukhtar jaan biñu demé jere wa bu dara jaan wa moma jangal khalil wa téré biñu mel téré lo mu ibnu hashim néna seigne mukhtar jaan testé ma néni ma kuma jangal ibnu hashim maniko sama papa neena mu ni ma li nga jang moy jangul ma jang jere jef wa jere jef ko moy sama way juru goor kon luñu def rek yalla tax ñukoy def bëgg nañ xaaliss nañ xaaliss jëmëne bi ku mom ñepp ko bëgg waye nak dañ ci and ak suñu wor woré kon ñi sant jakk sir urbanisme jakk pa ali ndjay masjidu rasul ñepp ñew nañ di sant paré yi imam adama sall di suñu xaaliss suñu soppé wax dëgg yalla ñu ñi téw nak délégation mak abdou touré mashallah taala mi ngi di suñu doomu nday yaami sama yaay bokku nday bay moko wa dekkam yep ñu fami mom mi pour wax la leena duma far farlo mom mi talib mam borom touba la doom yep man la ko denk talib mam borom touba bu mag la teewul mi ngi ni dañu tudde bi tudde ndax jikom ju rafet a jikom ju rafet abdou touré mi di suñu doomu ñi koy sant bax alhaji ngourel jaxate nekkon president daara sobe seul hadji mi sant ko baxa bax mu dimbali daara bi ndax daara yu bari na ku ci am liggey tay ngourel jaxate mi mo la jappale ba nga am liggey tay motax kon niñ ko jox yalla tax ñu jox koko ndax daara bi nekku rek daara diine la day daara bo xamne dimbali wal ay nit ñu am ay liggéey di jaamu yalla ndax nit ba nga naan naam nekku fa ñu koy sant wax di sant marraine yi soxna ndey saxu la présidente des marraine ñu koy sant moy mu nekk ko baax domam mu jox mako denk mako xorul gisul deful dara ñu koy sant bu baax damay sant di tonk rek ndax señ bi dafa bëgg ne motax da bu mako rawana mi gañ ma di sant soxna buguma rawane mi gam sona fatou wage mer fatou wage waaw ma sha Allah taala diko sopp seydil hadji malik di setu alhaji soye man ndaw bu chakala nga xani lam tuubal te nit ci ndigal seydil hadji malik
ci ay ñu nekkul julit kenn xamul num toll bo démé ci galar kon koku buñ ko tuddé bis bi mérito na muy mère fatou nga ñu lay sant bu baax di la wone suñu ci fer ci yow di sant soxna ayda jenn di sama goral bi sama yaaw yu ñaarël bi mok mère fatou kon ma sha Allah taala di sant soxna aissatou fall momine ma sha Allah taala di ku jambar ci tariqa tidian bo démé tiwaawon kër gu mag la fa tabax di dimbali talibi bu gamu joté day jël ay bis garé len ñepp moy fay bu démé moy jox lek di jox nan tiwaawon bu démé gamu tiwaan ki mérito nañu dulé ko ndax ñi dañu lor fegna ndax nit ñi légui lu bon rek lañuy fegna té ñi def lu bax ñi ngi fi nañu di fegna ha kon ñu lay sante bu baakha baakha baax soxna aissatou fall di sante soxna atta ndjay momine mo nekkon président daaira bi bam démé ba mënatu ko ci la ci la ni ma sha Allah taala naka jël ci ko kene mérité membre la ci daaira ba légui momine def na lu ne ci daaira bi ar mu ne gamu xaas ba lay gëna joxe ko ñu ngi sante baakha baax di sante soxna ayda ba di setu mabba joxu ba momine ma sha Allah taala ñew na and ak délégation momit kilifa la ma sha Allah taala di sante soxna musu traoré momit di jambar di jigen bu baax momit di def lu baax rek ak jaamu yalla di sante soxna nday amta leer lema jeexal ni may ma tuddi rek di sante nak mour ndjay jamil mour ndjay jamil ñukoy sante bu baaxa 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 baax parce que programme bi ci loxam la ko tek ci ndigalal seigne ahmed assi jamil mi wax deug yalla an mo ne mako jef jef yu rafet naqarlu na lol lu tax tew siul fi ba dembu dama wañ ma am man dal wax deug yalla wax ma lam am lo wax sa du waxu fi lama wax ci nim beugona ki ak yu demé non ba mu jaam man dama fi baye xalé yi man ko deer modou comme ndigal dafa juk kilifa wola ni la demal ci yel ma ci deug sangam bul xaj ndigal kilifa kenn du xaj ndigalam comme wax na la demal jël sa groupe nga yobbu ñun comprendre nañ dañ xam nim demé bu ko rewé téw benen yoon bu ñëwé ñu xam nañ koy doxale nga ñëw téw kon ñukay sant baax mom suñu wëlëré la suñu soppé la suñu xarit la yalla déxal mu soppal mo bopam mu soppu kon ñukay sant baaxa baax di sante cheikh tidiane mbay ma sha Allah taala mom kenn ku ne xam sama digënté ak mom mako soxna ñu ñew ndaysan téw ba programme commencé ba légui luy def nañ ko di sante mor kumba mi nga xane nak mo leen way ma sha Allah nek ku baax momit programme bi yi jambar lool wax way kat mag la ma sha Allah taala man la way du yaq araf du yaq bat ta wayam ma sha Allah dana way mu neex ta du ci boole dara ci xaar ta lay mokal way yep fogu feug ma sha Allah taala allahumma la adru momit bam ñëwé sa doon wax na ah man iska dana way duma way ndax ndjay jamil ah moy suñu kilifa na nga naam mané ko hé da ngay way ndjay jamil bu la gisé ngay way fi day contant na xamna ni lepp ben la ndjay jamil lu problème ci côté yoy momit ku bax la wax du yalla bu ñëwé japp na bi xamni ki fi waron nek mbokam la ndjay jamil ak mon ak ahmadou ndjay mi ben famille la mu japp ci japp rafet ma sha Allah taala way yi neex na lool kon ñi leen sant kon bu ko defé mi ngi nonu di sant wa dekk do imam ali diouf mi ñukay sant bu baakha baax dafa am nak ñaar ñuma faat te waruma lu won faat ndax ñum la won jiro ci nuyo muy serif mi tok di sattu yeen bi sallallahu alayhi wasallam ma koy nuyu baax ma ngi jéggul baax serif waruma la faaté waaw yow la wonu jiro ci nuyo ndax yaa ya sattu yeen bi ak soxna asiatu simele nga xani mom suñu serigne la suñu xarit la suñu wëlëre ñum la waruna jiro fa faaté len kon soxna asiatu ma ngi jéggul ci yex bi mujjé gi ma la mujjé nuyu yow yalla dogal ñu soppal suñu bop nga nek suñu wëlëre ma sha Allah ñu gis yow jikko bu rafet soxna aji du dox dara ci xaar fo gisé muy dox yalla ak yoonte bi ak maam seyd hajma rek mo koy dox loxu mo ko dox lo kon ñu lay nuy bax dina gëreum wax deug yalla programme biñ ko commencé ba légui du ko absent kon ñu lay ñaanal yalla yalla la yalla laq fa yaq yegul wa daal bi contane ci yow lool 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 yalla na yalla nga bok ci milliardaire seyd hajma li waaw ndax yow li ngeen di faré yeen seyd hajma li da ngeen wax dañ ta ñun talib tiyar yi mom xam ngeen la yalla xam doyal suñu adde dafa xawa ndaw adde yu ndaw la ni waxna nañ joxe adde yu mag na nañ baye di yëngal sëriñ yi rek tay joxe adde la nañ joxe adde yu mag na ñom bëgguñu ko mais dañ leen ko war di jox nak ñom nak bëgguñu ko mom ay nit nak bëgguñu ko ay ñu ko wara gën di leen ko jox nak ha ndax fuñ joggé diina ji lañu liggéey sëriñ amara ngi ni tok ha ci so ba léegi ñu fi tok mi ngi tok ci dama bëgg wax ni mi ngi tok ci ki kon kay ma sha Allah di sant nak wa asfiya yi bu baax wa asfiya ñi leen sant bu baax di leen gëreum ci njital Omar Fall mi Omar Fall sant nañ la bu baax gëreum nañ la ndax asfiya tay bu fi ñëwé ya tax mu ñëw fi ah amna defal nañu ay teranga defal nañu ay teranga defal tay Omar Fall mi moko waral kon Omar Fall ñi lay sant bu baax de ñaan la yalla yalla télé bi télé ñepp la lu ci way mëna def nga def ko ci yalla na la yalla laq fa yaq yegul yalla na yalla jappalé sa liggéey ñepp rafetal nañ ko di sant wa tiwaawon TV ñoomit ñew na benen tv di sant pam ndjay mi sama cameraman bi ni nga xamne mom ci wolé mo fi nek momit di filmer te lajul dal kenen ki benen télé bi
misbah la ko sama tayal misbah fala fi khilasam misbah misbah kon ñu leen sant ba kon kaddu mi ngi non di ñaan yalla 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 fañ ajir ma ngi nuyu ñepp goor ak jigen mak ak ndaw kep ko wa sene oustad makwal oustad makhtasar ki mo wara oustad makhtar wax nga deug jere jep imam ali djou oustad makhtasar programme bi daara bi daaran la bama commencé ba legi oustad makhtar dama yeyem man lima yeyem oustad makhtar programme daara bi commencé ba legi man dana absente président bi dana absente ñepp dañ absente mais oustad makhtar sa altini ci goudi lendi ci goudi dana daw otam lu mu sori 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 ñew waxtan daara bi demat amna zuri daara yo xamni day joge waya xamni waani salum lay joge bu joge salum du jaar ci kërëm day def directement ñu daara daara waxtan ko fa do joge fofu ñib li yitté rek la li ma yalla la li du yitté sa bo xol ba joge ma yalla kessal parce que lool kenn mënu kon ñak ñu lay sant bu baax di wax ni daara bi wax nañ la ko moy oustad daara bu ñëwé moy wax moy bay moy xol ku ko neex mu jox ku ko neex mu bañ ko jox ñu su yone ko jurool man bu ñu daara may tok rek sétal waxamati doy ñu mu neex koy liggéeyal diiné la jappalé lool ma sha Allah taala kon lo rek la wax duma ko yagal ma ngi nuyu ñepp ju ko defé di sant ñepp Allah di nuyu cielu yaquba dama ko faté ma ngi nuyu di nuyu ñom ñepp dama bañu nek julim ndax gudina mo tax Allahumma salli ala baye xadam sise ñuy pay rap ñi baye xel nak le 28 janvier moy gamu seyd jamil gulluga talibé yépp nañ dem te kuy dem na nga yobale dara sa poste bo rewé nga joxé ko baye ko Seyd Jamil lu ko way defal man ker mo toge ci rodo bitis Cheikh Serigne Ahmada dama tok di ñaan fuma tok lama ñent wo Omar Fall mi fuma woxe te rew du Seyd Jamil nima am na lo mo ci asfiyay ma contane kenn woma me nit ñi xamatu ñu ñaan Seyd Jamil lu chaahan man lima ci naqal dañ ko taal Seyd Jamil la tok ay wër do Cheikh Serigne Jamil man lool ñewu mako wër mu ne na fa dem même buma gis Seyd Ahmada dem Cheikh Serigne Jamil ñibisi wat ñu pay ñu xam li ñaan ñu xam li ñaan kon bo rek Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim okay ibn man jaratal kum ma wasallama badalo harastin wa dhurka bi hunuhu wa tabu jogal sama lena laqad jaratal kum ma wasallama badalo harastin wa dhurka bi hunuhu wa tabu wa khatarakum Yani
تجاني حما أهله بالشكر حق حماية قبيل رجل للعلي وهو راجع سن ما منين حما أهله بالشكر حق حماية قبيل رجوع للعلي وهو راجع سرين بابا كرنين يدرس تنزيلا على حين سبعين كما أنزل الرحمن خليفني ما هو داله فخاد بحورا بعد ذكر زواخرا فلما انتهى دال أمان الوقائع ومولاه راض شيخ وهو يردي إذ أوى إليه لتبتيل أتدو المنافع سن ما منين لقد أرجح المختار خليفني بالحق حبا إليه تمناه الرجال الروائع لقد قصوا حبا وقد عمم الورى ينك وأورثنا التخصيص والبدر طالع دفلني نيو ماغر شيخ نتيجاني سن ما منين ضمانته محمودة لسوالك طريقة محمود أتنا المجامع سرين بابكر نينا فلا تخسرن يا صاحي بحثا بفضلي بكتب تراك شو العياب تراجع سرين بابكر نينا فمت غصة يا منكر الحق دومة أتطفئ نور الحق والنور ساتر سرين بابكر نينا تخلد من قد أقبل العق حزمة الأقي ثمر الإفضال للقريان ولو رتب تزداد من كل مسند بتزداد عصر في السبا وهو يافع سرين بابا كرني فكم عرسات من علوم تعددت بها قيم الإلام والكل ماسع dublenu magal cheikhuna tijani serigne babakar neena lahurutabun tasdad min kulli musnadin bitasdad asrin fi sibab huwa yafi fa kam arsatin min ulumin taaddadat bi qiyamul ilam wal kull ma zao wal haqu aqalmu li khal aqqadri بشر لا خير والفيض مائع ما هو يقاره يا منقذ الإبن غريب خلوفا وملاك حقا مبلغا حق قدره قلفنين ببشر لا خير والفيض مائع شجيت لأقدار الحكيم ولم تضع عناني لأوتار العليم هار فكيف يطيب العمر والحال بعدما يئست بنظر الروض والحضر ناقع سنبع بكرني هناك بصير دائدا بزيرتي طبيب خلوب والخلوب قواطع هناك كمين كامل متصرف رداء بذات الحق ما شاء زاني هناك خلم قد طمى بعد من طمى لبعر عزيز قد طمى وهو مع صلاة وتسليم على شافع الورى محمد محمود ومطالع مع الآل والأصحاب بأنصاره كذا ساجد طوعا لذي العرش راجع تبارك الله يلا يلا سامولا بايلا سبات سيرين بي نانا ناخ ابرانتي سفور nga bo andak sefor mécanicien bokki boko defé ñun ñep mécanicien sefor ñun ñep ñu daldi andalo deglu serigne ahmad assi jamil
bu cheikh sayyidi muhammadin al mustafa si radiyallahu ta'ala anhu bu cheikh sayyidi abubakar si radiyallahu ta'ala anhu bu cheikh sayyid al haji malik si radiyallahu ta'ala anhum serigne bi neena assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñi ngi nuyu mbokk yi fi tew yep di len ziyara di len masawu choono yi di len ndokel ci bes bi di len jotal nuyo ak ziyara kilifa yi ñu bayiko liko dalé ci khalifa bi di cheikh sayyidi abubakar si mansour ak rakam yu teddi سنو باي شيخ سيد الحاج مالك بو سنو مام الحاج عبد العزيز رضي الله تعالى عنه سنو باي سيرن بابكر سي عبد سنو باي سيرن منصور سي دبا اك سيني راك ييب اك سين تاو بي تي فاس دي سيرن منصور سي جميل نيغي لين دي نيو دي لين زياره توك في دي في اوتو ناك mbollem kilifa diine yi ci rew mi ñun ak doomi soxna yi nga xamne ño ronu tante bi fa tabarakallah ndax jotay bi jotay mbokk la jotay diine la mbokk ak diine nak fuñu wote keeru diine bu nek way dana fa baye ko ngir yalla ak jëmmi mbokk gi ngir yalla ak jëmmi diine ji kon njabot gogu suñu fi bokke dajé doomi soxna ya fa nek ñofa ootu seeni kilifa seeni kilifa nak fañu nek ñoñu ootu suñu njabot yene fa ñom kon fa tabarakallah ñi ngi nuyu mbokk yépp di len ziyara di yikiti kaddu nak ci ndigalu sunu dom ji nga xamni ci turu sunu dom ji nga xamni moy soxna asisi bu cheikh sayyid al haji malik bu cheikh sayyid muhammad al mustafa radiyallahu ta'ala anhu ak sama sangi yi di serigne ahmed sar ak serigne mam assar fa tabarakallah ni sama ay rak di sama ay serigne تبارك الله ñom nak xam nañu man mi xamna ma sha Allah diko nuyu mok soxna ndax ño and couple ñew ma sha Allah tabarak Allah fa tabarak Allah ñu nuyu mbokk yeb di len ziyara di nuyu sunu wayjur bi nga xamne moy khalifa tiale kebe di sunu baye serigne ibrahim kebe di nuyu imam hasan kebe nga xamni moy wayjuru serigne dam kebe tabarakallah di nuyu imam ali njouf nga xamni moy imam golf nord 2 di nuyu serigne mawda ñang di délégué de quartier cité urbanisme yaakar na ni dem na sank nit ko bax la daayira ñom soxna fat ci cham yalla dogalon mu nekkon président di nuyu nak serigne fata sar mom nak xamna ni war nañu dem tribunal na xamna ni dugal na ma ci kamb go xamni aljuma gu nek legi manatuma tok ma ngi dem hadara te bala ma fa joge minuit dina jot leg leg say awrat sax da ngay teunku ba do toku man waye serigne fata neena serigne bi sa wayju mo ñu ci dugal ñu xëccale la dugal la ci té nak néna serigne abdou yow mi la ko bolé lol dom jëma tuddé serigne babakar nak bima ko waxé dama am yéne tuddé ko
dafa ni ma may ñew mané ko upp na def mune ma kon ñu sét kenn Dakar wol ma Serigne Ahmada nga waxal mako niko nama fa out kon monu bolé lila dal moma dal mënutuma tukki mënutuma lek mënutuma nan bimay genné sama kër ci suba ndekiwuma légui la jaar kër ga mos daw ñëwaat réño señ bi néna yow sax mos nga yow ak lu mëna xew mom kër ku suwa alpha mos nga yow nak say kal mom yaang li limay bul señ bi mom mom mosagul mom Masha Allah la batterie wakil ba nek apla mais leg leg sax señ bi day wax ak lu meuna xew mbir mi jaar na yon ba pare fi señ Makhtar Sar jaar ak señ Ahmed Sar señ Ahmed Sar ñew liñu fi burusu ku ñu toyalul do to toy bala yu midil tabarakallah fa tabarakallah yalla yagal len kon yalla na yalla yagal len yalla barkel len yalla barkel len tabarakallah di nuyu serigne Ousmane Faye mi nga xamni moy president bureau federal bi nga xamni moy president bureau federal di président itam union bu pikin andan teko ak sunu wayjur serigne khaddam cissé mi ak mbollem union pikin yeb amadou diop maj mi ngi fi amadou diop alain mi ngi fi ak dout ndjay mbollem dal machallah union pikin ñew nañu ak mbollem union pikin ñep ñew nañu machallah di nuyu serigne mansour si ñu gën ko xam ci sora mbay momit di président secteur bu guedjaway macha allah tabarakallah fa tabarakallah fa tabarakallah ñi nga xam ni ñom lañu tuddé bes bi serigne dam mangi nuyu serigne modou mbop mom de yalla dogal na soppela njabotu sunu mam cheikh ahmadou bambala radiyallahu anhu di talibe serigne aïssa djenn fa tabarakallah waye sayu ma ñewé fi bala ma dem dina ni ma ana sa auto maniko ma nga négaré mune ma nañu dem ci station bi mu defal la plan amna at mo xamni man ak serigne be andone bobo sama auto la ñu yoron mu dalé ci def plan bu dara wacc rek mani waji yokal 5000 musuma am plan légui rek serigne dam néna bi serigne bi yexé légui la niko ana auto bi muniko mu ngi né garé muni chauffeur bi balla la won fa won ay ca nañu demati plan fa tabarakallah lolou nak machallah sulako sa mbokk talibé defalé machallah kon faw nga sant ko di nuyu ñi nga xamni ñom lañu cërele bis bi budé ci walu sëriñ yi ñu ngi nuyu sëriñ Elhadji Touré nuyu sëriñ Issa Touré nuyu serigne ngouda jaxate ak oustaz adama sar tabarakallah ñu ngi len di nuyu di len ndokel di nuyu mareni soxna asiyatu nakete ci mareni la bok fa tabarakallah di nuyu soxna aja astu wage di nuyu soxna atta ndjay di nuyu soxna Aïda Ba di nuyu mer Astu Ndjay di nuyu Ndey Saxo di nuyu soxna Moussou Traoré
فتبارك الله نيغي لين دي سانت بو باخ دي لين نيانال يالا di nuyu sunu mbokk way kat yi nga xamne tay de ñom mor kumba ma sha Allah xamna ni bu Mamadou Ndiaye amate ngant dal ngant gi mom tay yegunuko fa tabarakallah li gor gi Moussa Diop don wax nak dan andak ñom Moussa Niang dan la wax ni si way neexul ndigal mo neex li ngay def boko tege ci kaw ndigal xam nga waxe xam xam ak waxe martaba bokul xam xam jang la laaj martaba nak ndigal la laaj fa tabarakallah xamna nak ñom tay martaba lañu waye ma sha Allah yalla na yag ci daraje sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam imam dam sa ligey rafetna daayira bi nga xamne ñoy soppey cheikh sayyid alhaji malik si radiyallahu ta'ala anhu ñi ngi len di ndokel ci president ba ci mambour bi mujjé bok ci sen bi té woté bi ngén woté jaglél ko mam cheikh sayyid alhaji malik radiyallahu ta'ala anhu fa tabarakallah ma sha Allah damay faral di wax ni yawmal qiyam jotagul wala guñu buftu bi djegge guñu sirat atté guñu ken ken demagul aljana ken demagul safara ñi genn aduna nak amna fuñuy xaar ñukoy wax barzakh njabot gi genn aduna ñom ñep fa lañuy nek di xaar andam tek sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam fa tabarakallah sunu wayjur serigne babakar si abdou da fay wax ni njabot ju nek war nay gor gor di sagal ay wayjuram ya ca barzakh ndax man sayyid alhaji malik moñu jangal ni amna ñaari bes ci semaine bi yalla day garal sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mbirum janni mané su doon sunu jamono ji la pour misal barza dafa melni sal bu mak muy sal de tante yonent ba nga fa ak kep ku mu njabot mu melni yalla dafa def ben écran géant jox ndigal malaika yi ñuy filmé li xew ci aduna bi jox len ay caméra lèr caméra bi nak buy wër aduna bi ba duggu sénégal di wër sénégal ba duggu guedjaway di wër guedjaway ba ñew ci tante bi fekk ci barzakh yonent ba mu nga fa tew cheikhuna ahmad tidiane nga tew man sayyid alhaji malik ma nga tew cheikh al khalifa serigne babakar ma nga tew sen njabot yep nga fa ak mbollem kilifa yi ñu yaakar mo xam sunu mam cheikh ahmadou bambala mo xam mam limamul layla mo xam mam cheikh saadou abihila mo xam mam abdullahi niasla mo xam mam boukunta ndiasan la ku mu doon ci ñom rek ña nga fa tew fa tabarakallah kon bu camera bi duggé ci tante bi sen imam ñen dam dam sen imam sa mam mambay kumba sumare mambay kumba sumare ñom mambay kumba sumare ak mbolem ñi lif wa chaala chaala kebe mbolem mago mak ñi lif won chaala kebe te nek barzakh ñom ñep ñu ngi tok jakarlo écran géant ba ñukoy caméra ni ñu jakarlo ak yeen fa tabarakallah ku nek na da ma ngi na le sama seut la ma sha Allah ki na ke sama dom la man ne kon sunu ginaaw kon ñom xalé yi ma sha Allah mané kon ñun debinu jito barzakh
razzaq baye njabot gi sunu ginnaw ma sha Allah touba nu a'maluna yawmal khamis lahu wa yawmul ithnaini fi istighfar zuljurat wa kay yawmal khamis yalla dana ko garal mbirum jamni ñaari yoon ci semaine bi kagn lay don yawmal khamis manam gudi aljuma wa yawmul isnayn ak bisu altine fa tabarakallah ngir lan nak fi istighfar zil jurami njabot gi nga xamne ñi ngi ci naka sudul nonu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ci bes yoyu da fay tinul jam yi ci kanamu borom bi tabarak wa taala ñi nek ci naka sudul nonu lañu wax de waye nak fi de du naka sudul nonu te man sayyid al haji malik famu tok ci barzakh muni ah waaw ahbabu sheikh sayyid al haji malik ndax ñom ñoy def li ci kanam sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lolu titeur la bu reuy ci sen kanam kon nak yalla na yalla fay def ci daraje sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga haji makta sayyid al haji malik dafa wax ak serigne yi mu jamonontel ne len ñun de ñiñu wuysi ci keur yi bour yi lañu genné te bour yi keur yi bour yi tubaab yi nat na keur yoyu ba njabot ga fa nek genné fa ñew dugg ci keur serigne si te jikko bañu genné ci keur bour yi du jikko bu l'islam gëreum kon nak suñu tejo ci nek ni dañuy jaamu yalla rek teju ci nek bi bayyi njabot gi ci biti bu ñu jaamo ba pare suñu genné dinañ ñu tek ci suñu kaw tuuma bo xamni dinañ ko jema dabatal te duñ ko man kon nak nañu genn ci biti def ñuy gis wax ñuy deg jangal len xamal len nakala bu waxtu wetal yalla joté nak ñu wetal yalla fa tabarakallah mané ko lolu nak daf ko donné ci cheikhna ahmed tidiane ndax serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu néna cheikh rabba bila khalwatin ashabahu alanan hatta istaqamu fa ya lallahi marhab cheikh
yarna ay andalem bila khalwatin ci ludul wer ala nan ci lu ñu ñaan muy gatt rek na ñepp di bippé rek baña soné kon cheikhuna ahmed tidiani serigne babakar sinena yarna ay talibem ci luddul wet hatta istaqamu ba ñom ñep ñu teggu ci yoon fa tabarakallah dama am ben bes ñu dem mbacke dafa am ben bes ñu dem mbacke ma serigne khaddam sisse mi ñoo andon ñu dem mbacke ci ben deej don jaale ji fofu serigne bi yonni ñu gorgui alhaji fall gorgui alhaji fall modjur mansour fall bi nek malikiya tay def allo oustaz moko jur bu mbar ma sha allah mu gorgogu wojuro mako may salat alhaji naka papu ci tuddi way to beuti mur won ahmed lamine fall gorgui ahmed lamine fall mom mo ñewon ci zewi seyd hadji mal mo ñewon ci zewi imam seyd al hadji mal 3h du matin 3h du matin fek di ñew ci kër gi degg ñuy wasifa ci jakk ci mu yaakar ni waxtu julli mo jot ndax yalla dafa dogalon ay beutam muru mu ñew ba ci jakk ji am lu ko daanel bi seyd alhaji malik xey ci ay 4h fekk ko mu teunk ñu ne ah goor gi amna lu ko dal de seyd alhaji malik teppal ko ba goor gi xek mu ne ko mala min fall jakk ji amna borom yam len ci fajar ak timis rek 3h du matin nga deg wazifa ci jakka ji ak xamni amna yenen njabot yu fa nek fa tabarakallah mo jur gor gi al hadji fall mu jur mansour fall mi fa tabarakallah biñu deme mbacke di waxtan ci dejj bi bama yeksi ci beuyit bi diko firi ni rabba bila khalwatin rabba yarna mom cheikh ashabahu ay andalem bila khalwatin ci ludul wet hatta istaqamu ba ñom ñep ñu teggu ci yoonu ñub
goor gi alhaj fallima sama serigne babakar de masna tok ci tiwawal ñuy firi beuyit bi waji di firi ba ci hatta saqamu ba ñom ñep ñu teggu ci yoonu njub serigne babakar ne ko bañu mel nim ko bëgge ni yalla bëgg julit bi mel ko non la cheikh yare ay talibel bañu mel ni yalla bëgg ta nak nitu aljana na muy mel qad aflahal mu'minun top ko rek ba ulaika humul warithuna allazina yarithuna firdausa hum fiha khalidun motax serigne babakar ni qad aflahal mu'minun mumsikuna biha mannan min allah fi yusrin wa tamkin تبارك الله بتخنا كون ما شاء الله سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه nonu la taxawé yar ay andalem tek len ci yoonu njub jangal len bañu gindiku degna mam rawan ngom radiyallahu ta'ala anhu degna mam rawan ngom radiyallahu anhu fatabaraka egor nak sidi haji malik egor nak mam sidi haji malik fo xamni bunu won ma yalla ma gem ko bo sidi haji malik jakalon rawan niko rawan ma yalla mam rawan gem ko sidi haji malik nebuma bopam sidi haji malik nebuma bopam won ma yalla fatabarakallah batax ma sha Allah batakhna ma sha Allah Serigne Babakar wayal ñuko ñun serigne ñi ñuy andal ay serigne yu ñuy yobbu ci yalla lañu tabarakallah dem aljana limuy neex neex egg ci yalla ko dakk fuf ma sha Allah aljana nak da ngay liggey ba duggu fa waye egg ci yalla nak sayyid alhaji mali neena tasil bil amali lil jinani wa bil adabi tasil lir rahmani bi pere fatabarakallah ma sha Allah motax ñi andal motax ñi ñu andal dañu ñuy yobbu ci yalla ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha yeen gaay ñi nga xamni da ngeena gem ragal len yalla ragal yalla nak lepp ngi ci
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. كون نك لول ورون نا دوي سك يالا ني ديدت وابتغوا إليه الوسيلة ut len ku len jokale sen digantek sen borom tabarak allah ba taxna ma sha allah man sayyidul haji malik cheikhuna ahmad tijani serign babakar neena yasqil muridina min ka'sil usuli ila nahwil muradi lazi qad kana ma'wa cheikh da fay nandal ay talibem ci kasu egg ci yalla nga bo bu ngi newon nit ñew ni la palé la joggé bu nit ñewon ni la palé la joggé woruma ndax gis nga Macky Sall woruma ndax gis nga Macky Sall am deet palé la joggé palé la joggé am ñu liggéey palé te am na ñuy liggéeyé palé te gisunu Macky Sall waye biro Macky Sall la joggé mak moma nekkon worna ma ni kon dem nga palé lolu moy egg ci yalla fa tabarak allah ba taxna nak man sayyidul haji malik mom itam moñu fagul lolu serigne mustapha dafali nit ku nek warna xam li mu fagul bopam ak li nu ko fagul neena bu ngelaw ridde buddi garab daniel tabax bu fa xop dessé dañ ko faté fatabarakallah nonu cheikhou na tidiane fagoule ay njabotam ci kassul usul kon nonu cheikhou na ahmed tidiane cherif fagoule ay njabotam ci kassul usul mom seydi haji malik man seydi haji malik serigne babakar neena lawla wujuduka fi zamani amatana aksul usuli wa kasratu dawarani budul won am biñu am cheikh sayyidul haji malik radiyallahu ta'ala anhu amatana danañu ray amatana danañu ray min ko serigne babakar lan moñuy ray muni aksul wusuli maruk egg ci yalla wa kasratu dawarani ak bari wondelu serigne mustapha nak neena beuy bobu dafa am prim zahir ak prim batin aksul wusuli maruk egg ci yalla wa kasratu dawarani ak bari wondelu neena nak prim batin mi moy ñaari dawru yi dawrul anwar ak dawrul a'la fatabarakallah ba taxna ma sha allah talaat lana serigne babakar ni talaat lana sa'du suudi zamanina nanju biha bin nawa'ib ad-dabrani talaat fenkna ñuni serigne babakar lan mo fenk muni sa'du suud sa'du suud nak bidew la bo xamni bu fekke na tangé day bari neena fekku sa'du suud bobu nak nanju biha ci lañuy musale bin nawa'ib dabarani ci xew xewu dabaran dabaran nak bidew la bo xamne bu fekke day indi bekor day indi ñak waye sayyidul haji malik dikkam ci jamono serigne babakar moko mengale fekku sa'du suud kon nak fa tabarakallah ki nu yalla bolel du ay tiaxan te ma sha allah indil nañu lo xamne tabarakallah dama koy wax toujours jam terrorisme bi mi ngi lembe aduna bi te nenañu senegal rew yi gëna xarañ ci xex terrorisme senegal ci la bok ndax lulu fi jëm police bi tek len loxo ñu ni police bi mo fi gëna ay mané ha police senegal de gënul ay police france
wala police amerique wala police angleterre ndax ñoñu ño leen di jangal waye ñom ñang fay def waye terrorisme bi ñang fay dugg di fa def lo xamni te mënuñu ko sénégal te mënuñu ko sénégal kon nak rew yu am doole yoyu kon rew yu am doole yoyu ak seen xam xam ak seen xam xam ak seen alal ak seen alal ak seen matériel ak seen matériel ñu teleen tic ñu teleen tic ñew fi sénégal ñu ñew fi sénégal mënuñu fi am luñu bëgg mënuñu fi am leenu bëgg kon leneen la kon li leen di feñal leneen la police benen tek loxo police bi mo leen di tek loxo mais amna lu leen di feñal waye amna lu leen di feñal yone sala sala mo wax yalla mo wax ci alcorane yone tofi dem ci aw nit di len propagande pour duggal len ci diine yone tibi dafa dem ci aw nit di len propagande pour duggal len ci diine ji mo wax ba pare ñoñu niko waxo fi dara gemuñu la te sa borom bi ngay wotel gemuñu ko sula nexé nak waxal sa borom bobu mu wacc mbugal ci ñun ba xam lan lañu mëna yalla tontu yalla tontu wama kana allah li yu'azibuhum wama kana allah li yu'azibuhum wa anta fihim yalla nekul yalla nekul di wacc mbugal ci mbolo mo xamne yaw sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaangi ci sen bir yonent bi ni waye nak saxuma fi damay dem innaka mayitun wa innahum mayituna kon nak sama ginaaw noy def ak sama gañi yalla tontu wama kana allah mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun yalla nekul di wacc mbugal ci mbolo mo xamni ñangay wax astaghfirullah ñangay dajalo di wax astaghfirullah kon kay ishara bi moy wazifa boy wazifa di nga wax astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum te bo yexse ba ci jurom ñaarelu peru jowharatul kamal yonent bi yexse ci hadara bi anda khulafa arba'a anda sheikh inna al-wazifata lil qurra'i 'asimatun kazaka iqlimuha fi kulli buldan kon nak innal wazifa naka wazifa asimatun day sécuriser lil qura'i ñel ñukoy jang ndax ci ñom rek la yam sayyid al-hajj malik ni dedet day sécuriser capital bi ñu ni ko sé ndax ci capital bi rek la yam mu ne dedet département bi tam ci la bok ba ci région bi fi kulli buldan kon nak amna lo xamni buñu fi duggé fek fajar bu nek rew mi yépp di gindaliko astaghfirullah di jolli ma sha Allah te buñu paré yonent bi tew kon nak te yalla ni du wacc mbugal fu yonent bi nek du wacc mbugal fu ni waxe astaghfirullah kon kay ñooñu buñu bëgge dugg ci rew mi man sayyid al-hajj malik la man cheikh omar fouti waxon ni xale bi de fi ci orof fondé gisna ba daju ngor muy talal ay mbalan wazifa kon nak ma sha Allah mbalan yoy nak moñu dimbali ndax dañuy julli ci sayyiduna muhammad te nak rewnaari ñoñu dakk jang alquran ñoñu ko gëna mokal te yalla wax ni wa nunzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin kon buñu deggalon aya bobu bu bal takke nga jang alquran mu fay waye ana siri ana iraq ana iraq ana liban ana liban ana yaman ana yaman ana libi ana libi pourtant day ñanga fay jang alquran ana jamuja kon nak fi ñi ngi jang alquran gan lu xew ci keur lu xew ci keur gan bu tabbe ci keur gan bu tabbe ci keur lu fa masul xew xew fa gan nga setu ci kon nak fa tabarakallah julli bobu ñuy julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam
diko sop ak diko magal ma sha Allah motax fuñu toll yonent bi mu ngi ak ñun kon nak luñu fa bëgg def rek mbugal buñu fa ndara indi yalla feñal leen bañu tek leen loxo ñu ni police bi ay fekk la leen di feñal leneen la ma sha Allah xamna ni nak xawna guddii itam yenen programme ñi xaar te itam yenen programme ngi ñuy xaar fa tabarakallah khalatuma won sax dina fi tok ba heure bi ma sha Allah oustaz dan ñi lay ndokel waye oustaz dan imam serigne bi neene ñu ngi lay ndokel dila ñaanal yalla mu yagal sa taxaway mbolo mi nga andal yalla barkel len yalla yok sen man ak sen katan ñu yag ko fekke mu and ak wer ak werle ak muccu ak muccule ak yok ba yok way jur yi yalla sam len dañu wax ni law tanu chaxat bu ci mbolo yendo dafa am ci kaw lu mu law wala chaxat ñax la mo xamni mom day ram rek waye bo sampé ban wala mu jaar ci garab ba yek ci mom balaw dana indi mbar mo xamni mo dakk nit bay xadam ne day muju nek ded nak fexma ma sha Allah kon nak bu ci mbolo mune yendu dafa am ci kaw lu mu law fa tabarakallah garab ya sampu nak ba ngeen law ci bu mu indi ker gi moy mak ñi fi tok ma sha Allah kon yalla na len fi yalla yagal ci daraje sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam serigne imam dam serigne bi neena nga jegal ko ñu def ñaan waye serigne bi neena haji fatam ngi ni tok mën na def ñaan serigne bi imam dam neena dañu jangon ay alquran amone yene bu ñu ñewé ci tante bi imam dal di jang khatmu bi ñu dal di tej ñaan amna ñu bëgg jël werd waye tamit mbolem ku bëgg yeslu itamit mën nga dugalale sey yene serigne bi neena dama koy jox ndigal rek imam dam bu nu fi joggé yow nga jox ko charti ku bëgg yeslu rek mën nga dugalale sa yene ana kurus bi serigne bi neena ñi ngi andante ak serigne Mustapha Fay di président Union Grand Dakar serigne bi neena am nga ci ndigal bo jogé imam dam mi daldi la jox sart tariikha jox la yi nga xamni itam mom la nuy jëfëndiko ci wër bi insha Allah ñu ana imam ñu jang xatmu bi ay ci bismillah wal sama xarit mu jox dañu faté won Jamil Sono wax deug yalla Jamil Sono ñu lay sant bu baax wax deug yalla programme am na moko taxaw te duñu laaj dara wax deug yalla ñu lay sant bu baaxa baax di nuyu président soxna ndoye sa liggéey rafet na yalla yalla yokku soxna ndoye sant nañ la bu baaxa baaxa baax ba nga yoré daal ba légui kanam rek la jëm waaw yalla yalla fayla ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kon bu ko defé non la ñu jox imam ali wa tablo yo xamne day aju ci ay remerciement ay cadeaux bi ci ñëk nak ñu koy défal suñu imam ahmed dal kebe mom lañ bëggoon serigne ahmed dal si jamil mu joxal ñu ko ko ci cadeau daaira ahbab sayyid al haji mari ci li nga xamne mu ñu koy défal imam neena nañu bay señ bi
mu ki ko xamna bu uté kenn rek dal ko koy jox insha Allah rabbi mam as kon nga ñew joxal ñu imam ahmed dankebe ci tolo bi ko daaira bi jox di daaira ahbabu sayyidil hajimay jaxalul la fakkan mu taxawal suñu yaay yep ñi ngi koy ñaan mu ñew jëssi mo soxla assis lañ koy jox mu jox ko insha Allah karabul hukma mam malik salman billahi serigne bi rek